tay nak ñu and ci ñinga xamne tay deug deug ay acteur rañ par rapport ak li nga xamne mom lañuy waxtane ñom nak ciñ ci andal du kenn ku dul moy Mamadou Sarr Peter mom nek fi ci wakam deug deug momi nak di neen ci tok waxtane ci mom mais aussi ki nga xamne moy Mali Bertar mom nga xamne jugge na ba yop momit aussi nap kat la di neen ci waxtane ak mom way nak so waxe Soumbe Diouf xamne tay nap gi amna solo bu am doole wali nak tay so xolé tay Soumbe Diouf bari na lo xamne dina ko duggal ci Sénégal par rapport ak ci jeun lolo tax tay ñu and ci ki nga xamne moy Ibrahima Ngom mais aussi yeen ñi nga xamne yeen ñuy suivre ñepp mën ngeen dugg par rapport ak numéro bi nga xamne mo nga ñu def ci touf tay niñ ko waxé na tay waxtaan bi ñun ak yeen ko xeex lañu waxtane du leen lu dul moy nap gi damay jox ki nga xamne modi Mamadou Sarr mom mi nga xamne tay mo nekk fi ci wakam jox ko kaddu gi dila jajeufal bu baakha baax waye nak di rafetlu sa teway bi nga xamne ñew nga fi and sek wa Ubil Science mais aussi OTV ñuy waxtane ci secteur ndax te nam tay donon nak secteur bo xamne dafa am solo waye gis nañ tay commencé na am ay soxé lolo tax tay gi nga xamne dañu nekk ci Ubil Science andi len tay waxtan gogo moy lan tay nap gi tay moy consommation locale moy tay yenn problème la am mais aussi tay nan lañ mëna joggé fi pour mu jëm ci kanam Mamadou ma nuy la jajeufal baax baax bayla mbokki wakam mbokki Sénégal nga nuyent ak ñom waaw do lay di sant rek ñeen ni déjà di len gërëm di len sant yeen wa aussi di wax opportunité bi ñu jox pour ñu mëna ñew tok fi waxa askan ñu nekk ay mool donc jëf do gi lo xamné li du war donc en guise d'information def na né li waxtan bi tay dina am solo patch yu ba lal rek patch yu bari la benn bu ci nek rek buñ ci doon tok wër bu jé donc do lay di sant ci gëreum jërëjëf ñoo ngi lay jajeufal bu baaxa baax mom tay dafé dalal nak ay mbokki nappikatam ñom ñepp nak tay nekk ci secteur bi nga xamné modi pes keneen ci nga xamné mom lañ ci dalal suñu mbokk la ndax tay suñu waxé ngor yof wakam day am solo deug deug tank la woon mom lañu xamé tay ci côté lebu tay ñu dalal fi ki nga xamné modi Mali Bertar momit nak tay xaaré ni bari nañ fi Mali tay liñu waxtane walum nap gi la ma baylak mbokki wakam mbokki Sénégal mais aussi ñi nga xamné ñepp dañu safo li nga xamné mom la Ubil Science di def nga nuyent ak ñom yëkëti ma kaddu gi tuuti kaddu gu baakha ba nam la yalla may ñu law suñu ndox ndax defal rek motax jog ñep
inshallah buñ ci jappé lepp dina bax lolo tax tay ubilisien xamné bu ci jappé ci nap bi nam nak ñu waxtané li nga xamné moy jafé jafé gi mais nak nam tay fi ci waxtané mën nañ ci trouver solution ba nap ga fa nga xamné fa la nekkon mu déllu wat fop non lolo tax nak ñu ci waxé né duñ ci wét ndax tay ñong ci dalal suñu mbokk yi suñu jup jërëjëf question laaj nga laaj bu am solo laaj bobu nga laaj nek na laaj bu yaatu tamit ndax té li ñuy jëk wax rek dañuy wax né ben dooma adama juddul nek mol donc mën nañ wax né ñun ñëpp ñu bal ñu ma ci kaddu gi ay bawol bawol lañ won ay kadior kadior lañ won donc dañu rentré jëm geej ça veut dire que commencement bi nañ xamné nit ñi nek ñu won ay mol dañ doon forjé jeun dafa don nax bay ter ci tefesi ñu dem di forjet forum jeun momu mo yegg ba ci teumbal gal teumbal banta gal sax amagul won commencement bi bo xolé dañuy teunk rek parce que xaju donc commencement bi forjeun la won ñu dem ba ut banta bu xawa deuguer bo xamné antal la nit ñu ci duggal di dem ba yetta gal hotel di am yok di am yoy yeb di am donc man nañ wax né for mo jëk am ba paré ñuy dooro commencer di nap nap jeun di outil os bout ay pexé lu lonk wagn affaire yi démé non mais nga xamné aussi bu jëkkon suñu mam yi dañ tégo won nap du won lo xamné li de len doon jariñ pour am kom pour dundal won parce que ay baykat lañ won ak ay samakat comme nima lo wax sama bat bu jëk bi modi né ay kaw kaw lañ won dem ba gis geej commencer foru jeun commencer dugg ci geej waaw mali bertar ay kaw kaw lañ won da dem tay dañ doon dem bay forum jeun tay yalla baxé ñu ñu yatt gal def jo wut o fit ba commencé nap jeun tay wax na ci historique bi mais day bax sa suné xam nga wax na ci historique bi mais day bax tay man côté bima lay andé moy ci walum yatt gal bi lan moko andi ban bant lañ ko doon défé tay nan ngeen def tay ba tek ay bant ci ndox xamné mën nga sé dem fu sori jërëjëf xamna dina ñëw ci yow ki nga xamne moy Mali Bertar ndax té nak dëgg dëgg ci nga waxane ce sont les délais du direct waye nak naam bëgg nañ li ñuy wax kenn ku ne diko dégg xamna né dañuy ñëw fi nga xamne fofu la ñëkkon moy tay nap gi nga xamne amna waye rawati na tay bant ñu xalaat ko ba xamne soko téggé ci ndox mën na dem ko sori ba nga mën ci am jeun té nak ñëpp xamnañ geej ni mu mel xalaat gi
yëkëtil ma micro bi bu baax baax ndax bantu xay mom lañuy liggéeyé gal moy bant bi nga xamni mo gën bo nek ak bant yi nga xamni ñu ngi koy wowe balance di samba wala mu doon fraqué bant yoyu mom lañuy liggéeyé gal sarfanc bi koy liggéey soko andilé bant andil ko ko mom nga fay ko li nga xamni mom nga wëru ak mom mu liggéeyé la gal so la liggéeyé lé gal yow yaay def sa faré bop yaay wut sa tias yaay wut sa os yaay wut sa lepp jël sa machine tek ci sa gal budé da ngay ñett dem nga ñett dem budé da ngay kenn dem nga kenn dem bo démé yalla dogal na boba jeun sori wul ndax boba jafé jafé yi am ci geej gi boba amul yalla dogal do sori 3 km bo fi démé man nga yeb gal jeun ba mu fess ba 4 km ba 5 ba 7 way yoy yeb légui amatul ngir lan jafé jafé yi nga xamni ñu ngoy jonkontel ci geej gi bon bu ngeen ci owe fi ci télé bi pour ñu wax ci ak askan wi ñun moli day mol du yuux xam nga lutax du yuux moy dañu and ak yalla di dund suñu ngor mol manul ñaan manul lepp mom dal xey jël galam dem geej mom la xam ta bu démé geej ba ñew ku ñew rek mom xaj nga ci ndax lu ko yalla wërsegeul rek daf koy bokk ak ñepp waaw ba tabarakallah bon ñun li suñu jafé jafé moy machine yi nga xamni ñun mom la ñuy déme geej jafena banta yi nga xamni mom la ñuy liggéeyé gal jafena bon yoyu premier gal encore ci ñun premier méthode ci ñun moy lolu lolu bu yombon ci ñun ci ji jamono ji alhamdullilah rabbil alamin ñun moli dina ñu gëna sante yalla ak essence bi nga xamni bu ñuy dem geejit mom la ñuy jënd té essence famu néwon ba légui fa la né essence mom mom do lima jaaxal mom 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 do wañeku day yok rek lolou dal jafé jafé yi ñu am lolou ci la yok bokku jere jef mali ber sar fi nga xamné par rapport ak li nga xamné mom la wax yépp nam nak bari na ay problème wala nak ay jafé jafé yo xamné yëkëti nako waye nak ci wit waxtaan bi ñuy dem bu soobé suñu borom dinañ andi point yoy ndax tay bari na jafé jafé yi nga xamné mo ci am ibrahima tay nga gis lu ñu wax ci walum historique bekk yépp mais nak nam nak leena dafa am tay so xolé gal la dafa am ben travail bo am moy tailorisation moy travail ancien bo xamne mom la am tay du ben nit rek moy dem moy dem nap ji ñew nit day and ak ay mbokam wala famem wala nak ño xamne mom ak ño yem ci milieu bobu pour ñu dem organisation bi nan lay démé ah ol day mom xamna ni mom dina ci sabara wax parce que geej demak ben nit ci gal danaka dafa wour parce que geej djuroom ñet ak timit ñent ñom ño wara and ci bir gal dem geej outil te timit geej am nay danger am nay risque te timit geej sut aussi dug da nga wara xam geej ci tay bo jangul geej mo rofo du ko dal parce que ñun ñuy dem ko ñu nekké tax deux personnes ñun dogatu ñu demat ci parce que tañu nay ki passe bi matu parce que ni geet dafa laaj ki passe ñun nak dañu jënd essence ko out map industry pa def ci gal gi OCR ci yépp dem gawante ñun bu ñu demete geej ñu fa doon am amatu parce que geej gi legi metti na trop metti na lol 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 parce que ñun dañ da daw ay 25 km dadi tek fofu gal gi serpo jël suñuy mep soop japp ay 8 4 7 caisse dadi terre dem
da wante lolou danaka amatul wante lolou danaka amatul momadou sa fofu lañu jëm moy tay gis nañ tay nap gi amona solo bu baax baax mais tay liñu bëgg xam moy par rapport ak li nga xamné ndox bi nga xamné nim ko waxé né daw sax sori mëna am jëm waye légui tay foko daw lu bari am jëm lan moy différence jamono niñ si ndox bi nga xamné deug deug même ndox bi la mais tay jamono fa nga xamné so fa yegone la nga bëgg di ko am ak tay fo nga dem lu sori pour mën ko am lan moy problème bi wa jëlo jëf nga may ma mo delu ci wat tout rek li sama dom bay wax ak li señ ngam wax waaw dama ci delu ci wat tout rek ñakul peut-être yow ya ñuy laaj mais li ñuy laaj aussi dama gis né ay marche la quoi waaw ñom ñaar ñepp dugg nañ ci fo xamne fi dem nañ ci jafé jafé yeex yoy mais amna luñu sauté modi né bañ foré jeun yetta bant mom waxna la xey la la wax né moy moy best bi c'est à dire que bo doon wax premier choix gal gi gën ci gal yi bi xamne ki bi li ci souf mo mo ci gën xey la mais bënd ñi gi nga gis sa dañ cey def gal garabu xey xey waaw xey bo moy bois rouge moy best bi c'est à dire que bona 1 bona messi messi bu gal yi waaw mom moy messi waaw legui bo joge fofu bo yete gal dougal jow dem japp jeun ñewat amna leneen lu ci tepp waxul wir machine legui la machine amul won donc yag doon wax ci bu jekk ci lol nga doon laaj donc am nay étape yo xamé yi neena la lu yaatu la legui mom nonu mu waxe nonu dafa waro xon galu wir wir c'est à dire que voile piroga voile mo jekkam bi jow commencé ñu dem ba gis né suñu mag yi peut-être di ut nañ seen ñaari sen juromi mètre sen fukki mètre talal kan ngelaw li am lu muy def ci ñom ñu améliorer ko bam nek voile ñuy dem deug di commencer di dem di tukki def deuk a deuk wa mo waxam da nañ fi joggé dem jowalo joggé fi dem ndar joggé fi dem kayar joggé fi dem fanen fanen mais da nañ nek comme nima la waxone aussi ay baykat lañu won ay samakat mais baykat ak napkat lañu won donc ci lolu nga mo laaj ma légui ne ma lan mo waral nit ñi di dem fu gëna sori waaw lolu dafa nek tuba bi mo wax processus dama xamul naka la kay wax ci olof dadi ko suñu mam ba tay dafa am lo xamne li dañ ko tok diga setan waaw muy yaxamu fi ne dadi ko jeun bu jekkon mo li bari ñu won waxam bu ma la waxe ne par exemple man bokkuna ci sama morom yi mu jëduga geej presque ma ngi dug ay 79 60 79 80 waaw parce que dama don dem école mais bi may ñew waxam y avait presque une trentaine de pirogues. Mais légui on est à 285 pirogues au niveau de Wakam. Wakam té terre bu ndaw la dé ñeneen ñu ngi ci ay mille ay mille ay yu kenn xam donc lolu mu nek processus bo xamné bi nonu ñitt ñi doon yoko nonu bon état bi aussi amna ci responsabilité peut-être lolu ñakku dinañ ci ñew mais dañu wax ñun suñu bop rek melni ku nek Wakam ni di wax waxu geej dal ñun ay mon lañ ñu tok di wax waxu geej donc mu nek lo xamné li sétane bobu moy lañ doon japp geejju ba la doon dem tiof kula wax ne dañ ko da geej tiof men bi xamne moy best of bi fi mu nek ni geejju ba lañ ko da yob bo laaje grand yu bari peut-être ñakul amna ñu may deggu mbeuk yi yoy yeb dafa nek yo xamne yi bari ñu ko xamul mbeuk yeex resi yoyu amna ñu bari ño xamne buñ toge seedi tele dinañ xamne seeni jamono dañ da jangi buñ jowe dem geej dem outi ji res outi ji mbeuk yoy yeb dañ ko da geej nga xamne bobu ya xam bari wul mol yi bari wu mais nak muy développerou nit ñi di gëna yok gaal yi di gëna bari bi machine ñëwé nak ci la yaxamu metti mi commencé machine bi mu ñëwé bi ñu yéme ci wi rek li ci oppone mo doon dañ doon napa ak tias bi machine ñëwé dem bi da gëna sori dafa gëna sori dafa gëna gaaw dafa gëna par exemple nek lo xamné li dem légui outil légui dem ñëwaat bi dafa gëna gaaw dal en quelque sorte fu la neex nga dem ci geej bi machine ñëwé donk da nga don gëna wolu aussi parce que jamono yi wir par exemple ak jow bu ma sa na xin dañ la motul cap monel mag ñi dañ da wax ne bu xinu joge xang wala mu joge cap monel demal téré wala dina la fananal geej kon dañ don obligé fanan geej parce que taw bi japp na len wala ngelaw li japp na len ba dañuy obligé sen cerveau bu duñ ci jox mais machine bi mu ñëwé yoy yeb dok xalaata machine bi mu ñëwé yaxami gëna met mo waral légui ñuy dem fu gëna sori mali
dama ñew bi ma ci ñewé ci ngeen commencé yak geej bi nam nak bari na ñoo leen koy giñ waye tay ci première étape bi ñe bi machine bi ñewé nga xamné da ngay mëna dem légui mëna ñew légui tay condition météo bi taxul sax da ngay mëna nap ji mu melni tay geej bi luma am jafé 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 yeen bok ngeen ci ñinga xamné yé dé andi jafé jafé yi waaw loolu mom lu am la ñun mom li gëna yak geej ñun ñu ngi ci ndax dañuy dem bir geej ndax geej dafa yaatu ta xewal bo tembe ci geej bo jaaré penku yalla man na la jox xewal bo jaaré saw yalla man na la jox xewal fo jaar rek yalla man na la jox xewal mais légui da ngay gis ko xamni dafa Sénégal moy daragué ñi nopp espadron yi ak marley ak waxandori arbacor tay dañuy dem ba ay 70 km ay 80 km ki le ñew 7 km ñi mëna dem 7 km bu boba ñom dañuy japp ci jeen wi ñi mëna dem 12 km dañuy japp ci jeen wi mais légui bo demul 80 km do japp jeen ngir lan yoyu création ñun moli ñun ñoko créé han xana bon da ngay bëgg jitu paka ci mbarap te yalla suñu borom mom wërsegu gatte mo koy joxe moy joxe wërsegu gudde ñun nañu gëm suñu bop ben ñuy top ay bato bato yo xamni actuellement ni may wax ak yow ni ñu ngi 100 km ndax ñom bato yi dañu am ay pexé yo xamni ñun mooli amuñu ko ndax ñom dinañ ci ñew bu tebe suñu borom waaw inshallah ñu dinañ top di dem fañu nekk inshallah mais nak li leen fay yob ci jamono ji moy jopé si nga xamni dafa xew légui waaw Ibrahim lolou mom inshallah dinañ ci delu ci mu melni ne bu nekké ne ki nga xamné modi Mamadou Sarr wala les deux Sarren nangou nañ ne ñom bokku na ci ñi nga xamné ñoy andi jafé jafé yi nga xamné mo nekk ci geej bi par rapport ak tay nit ki fi nga doon yem waye machine bi tay fu nga yobbu tay nam nim koy waxé ne ciof ay jamono dañ ko den def geej bi waye tay mën nañ wax ne ci ndawal ci jëm wala nak tay moy best of bi té tay jafé jafé sax dafa am mom pour nga jitt ko rawati nak ya boy mu melni ne problème bi amna nam amna ño xamné andi nañ ko waye yeen nafakat yi bokk ngeen ci ñi nga xamné yeena yokku manam li nga xamné amna ci geej bi ah waaw xolu mom dëgg ju wër pang parce que ñun lay mom ñun ñi jaxta geej bi bokk nañ ci parce que geej dafa am lo xamné bëgg na amna ci lén lo xamné bëgg moy que de 1 ñun lay mom ñun dañuy dem yobbu ay balu tias balu tias say bu daggé ci xër jeun dogatul dugat jeun dogatul genna lool rek yaax bobu té dinañ ci ñëw ci côté environnement bi voilà merci beaucoup jërëjëf jëf ngeen tay li ñuy waxtané nam naka nimu koy waxé né tay bari na patch yo xamne dañ ko waron waxtane te gis ngeen ñom nafakat yi amna problème yo xamne ne ñeekal nañ ko nangul seen bop nam ne tay niñ koy waxene tay waron na ñew ci côté histoire mais aussi tay ci côté environnement namit bëggon nañ ci ñew mais côté it deug deug li nga xamne tay moy nafakat yi ñom fa lañ ne bëggon nañ ci ñew bari na point yo xamne mën nañ ci tok waxtane yeen yi nga xamne yeen nak ay nafakat ngeen mais rawatina yeen yi nga xamne yeen safo télé bi nga xamne modi OTV ku nek amna ci walu waye nak amna numéro bo xamné dinen ko mettre à bas de l'écran yeen ñi nga xamné ay napp kat ngeen dugit sax nak ngeen wax ci nak seen xalaat par rapport ak li nga xamné mom lañuy waxtane Ibrahima dañuy ñew bari na tay luñuy wax mais amna ci ndortel ba nga xamné non lañ doon nappé moy tay bari na ñi nga xamné tay fiñu démé mën nañ wax né tay lebu yi tay lañ ci gëna gis waye tay dëkk bo dem bari na ño xamné ay napp kat lañ waye nak ñi nga xamné ñoo tok dañu sétane bëgg na yeen nak ñu xam sey jamono ñan ñoo doon jëk napp tay so waxe napp lebu ngay wax waye nam bari na xet yo xamné tay so fa duggé bari na ñuy napp tay en tant que ko xamné yaangi ci walum napp gi tay yeen xam xam wala nak ban xalaat nga ñu ci mëna jox par rapport ak ñi nga xamné ñoo doon jëk napp waaw loolu dum nekk na question bi yaatu mais na nga xamné lebu bi wala napakat bi appellation la rek façon woowin la bo démé ci tuguloor yi luñuy wax ci bollo duma ki dugg ci geej
nga dem suñu mbokki Casamance ci lañuy wax ñoo miñ ke xawmo des trucs comme ça bon yo ñëw fi Cap Vert ngay lañuy wax lebu nga dem Gendar ñu na Gendar yi Gendarien yi ça dig bo tuddé Gendar rek da ngay wax né ñi ñoy napakat yi appellation la ñan ñoo doon jëk nap sama commencement wax né na la sa kaw lañ jogé dé té loolu lu wër la wax ni ci kaw kaw ga ça dig ci adam ak awo ay julit dañ quoi bo cété historique dom adam ni mu doxé yalla waccé ñu ci geej ci kaw suuf ci lañu waccé santé yi lutax mu wassaro ku ko xam historien yi waxtañ ci lu bari dé mais lan mo indi sar ba fi nga dem fekk ga ci séréer yi fekk ko fanen ak fanen ñun ñu dem ba duñu dakalé wa lansar ñun yobbu nañu lansar ñun wa sarène yi yobbu nañu lansar wala sa rasulullah lu indi sarène fi donc néna la sa kaw lañ commencé ñu nga sa kaw ga ay baykat lañ won ak ay samakat mais di rante ba ñew gis jeun for jeun textital mu neex peut-être ñakul sax ba jeun miñ jëkale ka jeun bu ñorol la ñu lek ga ni mais tek nañ ko ci tal mu neex ñu dem ba forotuñu ñu commencé di tembo di dug donc kan mo jëkë ndey ko nafat ma la kay wax fi do bari ñu la wax ne ki diw la du lebu bi du ñew miñ ko bi du kanen dañ dem tefes rek waaw am nga xexlat baakha baakha ba joxnu ko nak mom limu la wax téré bu mat sekk la man mi wax ak yow sama mam mi jur sama yaay baykat la sama yaay baykat la waye man yalla mol lama def ak sama grand sama mak ay mol lañu mais lolu yeb bogoro sunu borom la mais bu yalla dogalé ci yow dang koy gëm ta ñun li yalla dogal ci ñun dañu ko gëm ta mol mol noble la mol warul fowé bopam ci dara ci walu geej ndax geej yalla moko wacce fi jox ñuko muy lu nga xamni tranga la bo xamni ñun ñi ci geej gi ak ñi ci jeeri gi ñepp xaj nañ ci ndax bo démé geej ba ñew bo amé sa mbokk bu ñewé taxaw so amé lo moy jeun légui manatul djégé ndax dafa am lo jeun daf daan daw ba ter mais légui manatuka ndax ce bir geej lañu koy dogalé amna façon liggé yo xamni ñu koy liggé ci geej gi muy mbal félé félé yi nga xamni mom ndax nit ku nekk ga la yalla dogal ci yow ne mom ngay liggé waye man buma yalla natto may liggé lo xamni amana mu ngi indi jafé jafé ba ñepp xam ko man day sama waxé na ma li day indi jafé jafé damay sét sama digënté ak sama borom jafé jafé yi ma ji man bala ka kenn tek ci suuf man ma tek ci suuf ndax fo nek yalla mo fa ne mari dafa am ben question bo xamné man dañ ñoko bëgg laaj da nga né ci début ba yaboy lañ doon nappé manam yaboy bi lañuy def tay sanni ko pour mëna am benen jeun tay ñu andi ci pax lan moy différence bi ndax jeun yi nek ci bir geej ci pax lañ gëna bëgg ka yaboy wala loolu nak day bax ñi nga xamné togg sétane ñu xam lan mo tax tay dematuñu ba jël yaboy di utiliser ci pax waaw kay moy jeunu dafa bari wu rek ndax lolu ñun suñu pexé bop la ndax tay jeunu bu dé dafa bari yabay la doon lek bu dé dafa neew yabay la doon lek waye ñun ño fi tek yabay dem di jënd ci pax di jënd yenen mepp te yoy mepp dafa sér dang koy jënd dem geej ba ñew do ci am dara ndax lo am ci mepp bi lay yam wa bon lolu ñun ñoo bobu jafé jafé ñun ñoko andil suñu bop bobu jafé jafé ñun ñoko andil ñoko andil suñu bop ñoko andil suñu bop ki nga xamné mo joggé sumbe junda di ibrahima tay dafa am lo xamné dañ ko doon sétlu napkat bi du jug rek dugg ci bir geej bi amna xamné tay né bu jaaré côté bi lëm bëgg dina ko am tay yeen bi ngeen di nap wala nak bi ngeen ci nekké bobu ak légui bañ yoon ngeen yaakaaroon né heure bo leen ko jëlé la ngeen bëgg ci jën di ngeen ko am waaw ina la ci tontu nonu boy ko ñun ñu da dem geej ay côté 2000 sta mbu joon ci bopam ñun da nga dox tuuti rek ci ginaaw île de serpa daawu ñu tax sori wante daanen japp jeun parce ñu gal fess te timit daawu ñu tax son parce que saay suñ da teumb
8h 3h ñu ñu fekk ci kaw jor parce que jamono yoyu dañ da ñu bu mepp kas ki rek dañ da ci bu sipa yobbu walé ay sax am nga sax sax yi tax ñun dañ koy yobbu dika nappé jël da gayen sax bi dafa cher trop se señ sara ngay wax lég té tamit aussi tafetu samba djoun to don daw auto tank touti da nga don japp ay tiof badash madam simer kel ki way du neuy nga wante legui amatu ñu lool parce que geejgi legui ñun amatuñ fa kantal amato len sa kantal waaw dang may may tuti rek d'accord man motax man mo wax na amatuñ fa kantal parce que geejja yaxu geej mo yaxu seug geejja yaxu da wante itam on ma dadé lo wax ni geejja yaxu moy que patu da pêche jeun bi don wacc ñom ñoko mayetul dara mu wacc bu tawé suñu borom di neen ci ñew ndax tay bari na wala nak don na problème bi nga xamné en 2020 mën nañ japp né mo gëna reuy bu rawé mbëk mi tay mën nañ wax né bateau de pêche jural na len jafé jafé té bëgg na nak naam bu waxtaan bi démé ba ci kanam ñu andi point bobu nonu yéne tak ngeen andi ci seen xalaat Mamadou par rapport fi ñu nékkon day baxé tay ñun ñi nga xamné ñoo dëkk Wakam ñu xamné tay nap kat bi tay bu taxawon ci tefe fi wakam ban wet la doon jël pour meuna am ji jël ñëwaat té do sorom waaw lool tamit laaj bu am solo la lepp lool laaj ci geej rek day nekk lu am solo ya loolu dag ñuy dello ci jamono bu jëk ba bu jëk da nga doon tan jeun bi nga bëgg japp tay fi may joggé sama kër di pariasse pariasse moy préparé wu et un mot français déformé quoi pariasse lañuy wax ñun mol la ko mol la quoi pariasse bo joggé ci sa kër di jëndi mep yaway bob muy wax non jënd mep pour dem djé da nga na tay ciof lay japp tay rour lay japp tay jereñ lay japp te bu ci nek di nga xam fan ngay dem parce que amna jeun yo xamé du nek ci souf bo yalla dimbali nañu ba geej gi limuy yaatu yépp dañuy daw bam yag mané la fi ay xéra fi né lolou kudul mol manoko xam lolou ben problème man question bi may poser waaw ben fan ngeen xamé né fi dafa am jeun ben fan ngeen xamné jeun bi warta nek ci souf mais aussi tay fan ngeen dem xamné fi ay xéra fa né té mëso leen fa dem waaw lolou damay indi ci sa métier bi nga né métier bi nga nek ni taxawal ci digg bi fi ñu fay lampay yow rek la lay wax ni dé techniquement nga lambatu ba xamné caméra baangi fi lambatu ba xamné bouton bi di fay talé interrupteur baangi fi nangam yalla lolou lañu jox ci geej dadi que mol bi yow da ngay gis né mu ngi dem bu la waxé ma ngi dem xéer sangam da ngay def na ay xéer yu nek ci kaw ni la mais bu démé ba sa bëreb bobu mu ngi melni taklu geej dafa am taklu rip mbul gi sor waga ginaaw tol bi ci pegga bi nangam xéetu jeun bo bëgg japp nak jeun yi fi lañ bëgg fu wow bi fi xamne mo gën am xéer ñi ci reguet bi reguet ça veut dire que day am ay coquillage ay alg ñeneen ñi dañ ñek fo xamne ci souf rek mo fay ne ab sol rarement nga kay japp ci biir xéer sol do xam nga sol tikki tamit même chose moy yufu xamna ne lebu la way dina wo sama bi wa lebu bu xamul geej nga quoi lebu bu xamul geej nga donc lolu xam bo xamne bi kullu mol geej ab métier la dé du ni rek man nga tal machine rek dem ñëwaat lolu ko wax non boko xamul soxlawul ngay dugg ci geej tay nga bëgg uti ben xéetu jeun ta xam lo fan ngay dem pour fekk fa jeun wowo sax mol dess na sax mol la dess voilà waaw sax mol dess na mais tay bobu ak légui ñoo ngi waxtane walum nap mu doon secteur bu am solo tay nak secteur bobu nak la bëgg ñu né tungu né du téw ñuy natal tay bari na tay ñu né mbay mi tay bari na tay tay ñi nekk ci tay di yar mais tay yeen ñi nga xamné yeené nap mu doon secteur bo xamné fu ñëw won kër gi ay lé bo fi né dang léni ñé lan moy secteur bi nga xamné mom ngeen né manam tay no leen ci doon gisé seen bop tay dafa amone kom tay ñëpp ci doon gis seen bop tay bu ben gal ta mo ñëw mën na wax ni semaine gi mom kër gi mën nañ noppalu ko lan mo nékkon sarmu bobu non waaw
tarmu bobu nonu poi ko geejgi dafa neexon geejgi amona jeun trop amona jeun trop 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 ken dawul son da nga da dem geej ni ko seigne sar ma lay waxe rek yow yaay tamu loy dem jappi jamono yu ciof da fay na ru day na ya day na bepp en ku jeun rek bo jeulon da di ko japp rek yow mom dem man nga tok presque tax wer da nak yow do dem geej nga wante legui c'est pas la ka legui ñun tañuy tax def legui kassal kassal am nga kassal bo bi tax mo derive kassal soko dege bo mom fi zar go nap kati la am wala wa kany dama ne kassal soko dege moy ke da ngay jël sa gal tak sa ngi be ben xer bu mak bay ko ci kaw non ndox mi rek bay gal gi di taw di nga japp sol di nga japp raskas di nga japp jamter aso jeun bu nek mom ngay japp te tamit lo kassal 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 di nga bëgg do ko am parce que geegi amatul jeun mo li nak war nañ jox ci lolu war nañ ci jox bu baakha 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 baax jëm ci xolaat solution bi lan la Mamadou tay nga nim ko waxé né wax na kassal naam nak tay lolu sen jargon la né waye mu doon question bo xamné dama ko doon bëgg di laccé tay lako yalla tuddu mu gis né tay dañu gis mën nga romb ci tefes wala nga taxaw fu melni masque de la divinité so xolé ci bir gal yépp dañ fay nek waye do am lenn wala do am kenn ko xamné mo fa né mën nañ ko fa bay lolu lan la woon waaw yow fi mu nek ni bo yaangi wax waxi ko xamné ci peut-être xamul geej gal yoy ngey seen kenn neko fa amna gal comme bo né masque de la divinité donc amna gal yoy seen gal yoy dañ reuy motax kenn mënu len di wat bëss bu jot buñ téré ni wat moy terre nañu dem ko yobbu ko aké c'est-à-dire que dougal ci togor bi xëcc ko ba ci kaw mais gal yoy dañ gis c'est-à-dire que poids biñ am donc autant buñ ñëwé nga débarquer sey jeun ba nopi dang kay yobbu yobbu ko cercle ko moy gal yoy ngay seen ci kaw non bo gisé yeneen loow yi gal yi nga xamné nek ay nit ñoo ci nek gal yoy dañuy nap mais bu féké gal yi ngay seen ci kanam tefes gi une vingtaine une trentaine bobu ngay seen ñu nek ñom rek di tepp ni wa taxaw fofu rek ñoo ñu napuñu dañ leen fa cercle bobu moy sen parking c'est-à-dire que comme garage bi nga am garage gal yoy la c'est-à-dire que dañ dis ba mënulo chaque jour di len war xam nga c'est beaucoup d'effort giso mol bu yoy xam nga mol man peut-être sama yatt tori na trop mais mol toujours da ngay gis yi da fay développer waaw parce que xëcce bi yékki bi tek bi c'est-à-dire que toujours tu es en mouvement mouvement bobu nga nek nak même bo togué ci gal gi ni sax yaangi bajang bajé sax yaangi def sport motax mol bu ndaw c'est rare nga kay gis bu touté aussi na la worné lo reuy reuy bu la sembé nga jox parce que dañ am doolé doolé joju nak ça dit que dañ entraînement la en permanence donc mu nek gal yoyu nak comme gal yi lañ dis motax toujours duñ len wat mu yek ci kaw mais dañ len di ser fofu fofu sen garage la quoi Mali par rapport ak secteur bi nga xamné mom lañ ñékon nam relancer won day baax ñeneen ñi nga xamné xamuñu won ku melni man xam deug deug lan moy ñeereñ bi waye secteur bi tay suma la waxon tay nap bi nga xamné mom mom ngay def né la de 2000 ak 2021 kañ nga ci doon gëna gis sa bop 2000 ñoo ci doon gisé sa bop tay ndax 2000 bo tumbé ci geej dégg na nap kat yi dañu bari xali alhamdullilah rabbil alamin lo am la ndax 2000 bo tumbé man nga teumbe suba bu 2h nga ter yalla mayla lu bari 2h nga delu wat ba 6h wala 7h nga delu soat yalla jox la ndax boba geejgi maye nako mais leg lolu amatul legi tay bo deme ba ñew da ngay gis ko xamni ndawal sax lu mu yobbu kërëm du ko am da def na ay frem sonna 6h du matin gën sa naajé ñun mom lañuy jox wa légui 6h du matin nga nekk ci geej ba 5h wala 6h du soir amulo dara lo indi nga xamni lolu geej gu ñak jeen mom mo waral lolu ndax bobu instant bobu ngay wax nonu tay bo duggé ci kër yi rek da ngay xamni geej gi dafa neex
ndax boba keur yi lepp ben la bo neme ba ñewul ndawal li ngay indi sa keur rek boko xese sa wa keur gi bo ñewé dugg ci keur gi rek dañuy contant dañuy yuux ndaw gatanu la jil ndawal li ngir lan contant ndax xam nañ ni ndawal liñu li nga indi tay boko doon jënd di ngi ci def xaaliss bu bari ñu indi nak gratuit bon lolu rek xam nga ni lolu amatu legi legi bo jappé ben jeun do ci xalaat dawal de dang koy jaay bo ne ndawalof keccax sa dang koy ndawalo de may pour ben jeun bobu dang koy dépenser mamadou napkat yi dañu bari xaaliss day secteur bi nga nekkon dafa am solo ndax la won 2000 mo nek ba 2020 wala 2021 bi nga xamne fa lañ jëw waaw xam nga man dama fekk ñaari jamono yoy yeb ñakul peut-être ñakul sama dom bay bi lay xawa male mais señ gom mom xamna ne mu ngi fekk bi jeun wi di jeex napkat yi dañu bari xaaliss napkat bu organisé wu jangono na nit geej mënul am sax ab jow 1500 lay jar wala 2000 mais nit nek na ci geej pendant des années mënul am benn ab jow bu mu momal bopam ça veut dire que day teban moy par exemple toujours comme dans le colando yoy rek dañ lay yobale tout temps da ngay dugg ci bir gal yi ñu lay yob bo ñew ñu jox la sa walla sa nar lañ ko tudde ci gal donc napkat bu organisé da nga ci genn ñun day ñu ngi sante yalla bu baax et fier d'être pêcheur man ni tok ni j'ai failli être policier mais ap pêcheur la mo la damay dem geej ci ndox mi tay ji dama demone toy ji comprendre donc napakat yi dañ bari xaliss amone na xaliss nam mais xaliss ba mu ngay dem ñu ngi tey ci chat te buñ deful attention je crois que ne ça sera catastrophe buñu deful attention lolu du am waye tay li tax ubi science and len moy lan consommation li nga xamne mom lañu consommer manam consommation locale muy nap bi mais tay nan ngeen ci développement ndax tay naka développement mën ta am tay lepp lo xamne tay dafa nekkon ci informel dañ ko wara andi ci formel wali nak ngeen teggu ci ray yi nga xamne tay fo fi joge wali nak njabot gi nga xamne mom nga am tay mën nañ ci gis sen bok loli ta doon na point bo xamne mënu ñoo tok waxtaan ba paré te duñ ko waxtaan diñu ñew li nga xamne nak nek yen napkat lay waxal lu jig ñak yenen ñak tay bari na ño xamne ño ngi ñak seen bakken ci geej premier lu may ñew moy ci walu météo nous sommes en 2020 nouvelle technologie am tay am ay radio communal yu am tay am ay télécommunal mais aussi tay bari na ño xamne dañuy def météo waye bari na tay da ngay gis ne ñu ne la geej bi tay baaxul mais taxul da ngay ni dem lan moy problème bi waaw problème bi nak iko indi oy ko ñak ba nga lor sa baket ay mu ñew rek fi mom fokk ma attaquer le parce que ñom ci bopom ñun ñi di nek ay mom dañuy tollu fenn wallahi azim poste bi dara du fa nek asay doom ak sa soxna duñu am tax luñu lek lolo indi lolu motax ñom ñi forcer di dem geej nga wante legui ñom commencé nañ ci bay xel ñu parce que geej ci bopam dañ ko bañ tax ay gi tafesi dañuy def drapeau rouge waaw mom bu fekke ne rouge la moy ko geej ci kenn warul dem nga wante moli ndek genn ñi tañu deugar bop passé ben côté mën nañ def drapeau rouge nga dem tan ci man xol ma caméra bi mën nañ def drapeau rouge nga dem non dedet deug fa yalla ndek asuma dem ah maso dem mari tay day bax nak ñu xam nap kat bi kagn la wara dem geej waye nak deug tay ndax ñak warna tax tay nga lor sa baket nap kat bi kagn la wara dem geej ah ci côté condition météo ah xeyna yalla dafa bind rek tay amalewul mais nak sens bi nu am legi ci météo amuñu ko won bu jekkon yow yaay wacc geej rek xol geej gi bu na xare yow yaay xol ndax jaral na la ka nga dem jarol la ka nga tok jaral na la ko mu dem waaw mal kagn nga do xol meteo ñun fi mu toll ni man dematuma geej demato samay jarbaat ak samay dom ñoy dem geej kon baxna waye ñepp dañuy deglu meteo mais say jarbaat sax suñu dem geej taxul yow mi nga xamne yaay seen wajur wala seen kilifa balay ñu dem war nga xol meteo bi ne li wak li amna sa ndox ba ndax yaangi def
nga dem ndax xam nga ni li yo da ngay xamni sax li man nga ci dem lolu mom mol ñun yalla defal nañ ko am nañ ko bu baax mais de nga nangu ñu bari tay ñak nañ seen bakken la ko waral moy seen degeeru mbop ñu bal ma ci cadeau bi wir li nga wax lu am la te ñun lu ñu xam la te man santé wu mako ken ndax man duma ko def bon duma ko def lo ken te mag ñi xam nga lu ñu wax geej bu soxle bu sole mbaxanem 6000 sa mbaxane bu semé nga sol mom do tar lu jik ñak napokati ñoy ñak nam nak état bi li ngeen koy joxoñ baram tuuma bari na waye tay buñu démé ba météo am tay ci tefesi ñu fay def ñaari drapeau bu rouge ak bu vert pour wax la né geej bi tay da ginnax wala tay so démé baaxul ci yow la mo tax yeen nak napokati ya xeyti ngeen xamné tay bu baaxulé ngeen mëna tok xaar ba suba wa fofu dañuy remercier état bi ci jappalé bi mu jappalé moone té xamna né di nga dal ci kaw napokati waaw dinañ ci dal mais di remercier état bi ci bor bobu parce que état bi drapeau yoyu mu wax état bi ko fi indi bu jëkkoon comme ni la sama ndom bay bi waxé bu jëkkoon mool day teud ci kërëm wala nga ter tay dem na geej ba ñew ma gis geej gi ab soppé ko ça dit que courant bu dé wakam par exemple bo gisé ben courant buy daw ni mu melni nga ñew ba tay gis ay xalé yu bari solo yu fi né di nga xamné tay amna luy am suba lolu moli ñun xamone am xam xam bobu mag ñi jangal nañu ko c'est à dire que bo téré tay nga gis kurang bobu di wër ndogalé ak yéré ba di dem nga xamné geej gi muy xëc suba da fay gina amna ñu xam ndogalé amna ñu xamul yéré ba may leen ko non lolu mom peut-être que amna ci ño xamné dekk nañ wala waaw bo gisé bo ñu waxé ndogalé ak yéré ba papa doone alablé bo ak yéré ba moy ñaari xéer yi joli xéer yoy nga xamné moy feñ bu geej gi yéré mais bu geegi fessé do ko gis donc ndogalé bo jakarlo geej mo fété sa chamoñ yéré ba mo fété sa ndijor bo sétlo bu bax aussi genre dig la dafa nek ben ki bo xamné bi digënté ndogalé yéré ba amna benen cordon bu fam bo féyé ba fofu di nga gis né amna ay xéer yu leen lekkalé ñom ñaar mu am ab xoté bu nek sen ginaaw motax bo ba légui ma ngi laaj mais ben mak waxaguma ñan ño fi def lool amna ñuy wax né ancienne carrière tubab yé ka fi défon mais loxob nit gennu ci parce que nonu mu disposé genre brise vague la won brise lame wala brise vague ça dépend sen noko mëna tuddé c'est à dire que pour wañi dolay ginax yi doon wacc ci fofu ci tafsi waxam la bo xolé baax ni mu bindo di nga xamné loxo nit mu ngi ci parce que bi ñew yëre ba bo xolé dafa defaat ab lal defaat benen juuk bu wacc ba ci tafsi loolu lepp ku jorul masque do ko mëna gis donc fofu moy ndogalé fi moy yere ba amna sax lalop geej xam nga xam ngeen ko am det bo fo nga nour touti ben xeer bo xamne bi ça fait presque 2 mètres mu ngi fofu limay wax kep ku dako waxam da sangu geej xam nga lalop geej mu ngi fofu xeeru tatcha la wo xamne wi xeeru maga mag la legui ma delu ci di remercier état bi ci drapeau yi li nga fi indi moy technologie bi mala wax ne mo am legui yang ci dugo legui mu nek lu am solo donc jamono biñ tollu ku xolatul internet daf na ne amna lula manke c'est à dire que nit day andax jamono di dox mais du téré nga baye fa nga jogé won ñun ku melni man damay bolé xam xamu dem ak ma xamu tay damay outé ki nga xamné machine la fi fekk damay outé ki nga xamné GPS la fi fekk damay outé ki nga xamné compas la fi fekk compas mo jitu GPS dégg la am donc ñoñu waxam par exemple boy xol comme yaangi dem mosquée de la divinité boy wacc escalier bi wala ngay jaar ci télé bi des fois di nga gis amna tableau yu nek fofu amna ben drapeau bu fa ne sa mu ñu tak ci jabar drapeau bu xong fan yi rek la ko expliquer Nabi Fay parce que xamul won lan la momit pour mol yi la xam mo mol dafa bari lu muy wax gisuma deguma mais fofu mako def nonu man mi makay tak makay tikki bobu la bëgg la ci wow. Question moy wow. Tay dang ci and ak état wala tay dafa am liguey bo xamne ben rémunération bo ci am wala dang koy def rek ngir dimbali sa mbokki napkat yi nga xamne ño nekk pour dimbali sama askan joxna ko mol nek kay di tak drapeau bi mune ndax dafa am xaliss amul ben deureup état be ñu ko wax état bi ak météo anasim bu mu gënewon sama portable legui da ngay gis ne legui mol yi tefes yeb comme nit ñi dañ organiser wu en CLPA ak regroupement ak association anasim responsable yi nek ci tefes yi localité li ko dalé ndar ba kubantine fufu geej gi naxé wala mu ngelaw message yi day dugg suñu portable legui drapeau bu comme ni mu la ko waxé responsable bu dem tak drapeau bi mais deureum amusi joxna ko mol mu delo mako mais nak nañ ko waxanté nit taxay soba ba ngor nak nañ ko waxanté ma joxna ko mol mu delo nam tay nam tay fiñ ko waxé né tay ci wér gu yaram la waye nak nit mën taxay
bis wala nak wer di taxum drapeau te du ci gis bopam ndax gisoo len ne won par rapport ak ci walum lañuy waxtane moy meteo bek yoy gisoo len won regroupement yi nga xamne moy nek tay ci geejgi ngeen am ci au moins ko xamne dina am ben rémunération au moins mom dina meuna taxawé taxway bo xamne du xey bis te takul drapeau yi ndax yeen ngay xalat lool alhamdullilah ndax lo gis ci aduna rek yene la aspa ak pass pass ndax tay sama mbokk mol man buma wure ni man dematuma geej sama mbokk mol yi dem geej tay buluma joxe drapeau nama yow lu nu bëgg nga dika takal sa mbokk mol yi man bes buma xey inshallah ci carton yalla dina len ko takal ma nga tak drapeau ma sama ko tak ndax ken ñewugul ci man ken joxuguma drapeau mais yaangi gis drapeau bu wër ma ngi koy gis ma jox sama waji borom sumbe jun par rapport ak li bi moy drapeau bi ndax gisoo len won tay par rapport ak tay to xam so demé ci geej gi amna mak wala nak amna ben idée wala nak tay ben regroupement wala association bo xamné mo ci napkat yi gisoo len ne tay jotul ngeen désigner ñaari nit yo xamné au moins da ngay ni génné sen gafa di len fay au moins ñom ñu tak drapeau bi chaque jour waaw amna ni pepes danaka bo dem amna organisation da ko jour amna lool amna fofu ke defes parce que ñom say bu geej gi gëna xé ñom ñoy tak drapeau yi bo le système képp ku bëgg dem ta ñuy dem aussi yow fekk la ñu ëndal ko lool drapeau bu ñu xana gisoo légui so démé sa dem bop yow la waaw ya xam lu way bobé gar ko jërëjëf jërëjëf ah mamadou tay bari na lo xamné nak wax ngeen andi nañ fi ay diilé genné état bi diilé yu mu andi baaxul ñi andi waat fi wuté ay diilé waye ba tay napkat yi amna ci ño xamné dañu tak diilé bëgg na tay ñu wax ma tay lan moy jëriñu diilé mais aussi tay diilé yi nga xamné état bi andi won nako ci côté jënd bék jaay bék yoy juroon na jafé jafé moy aussi tay manam qualité diilé bi nga xamné jox nañ ñako tay bëri won na napkat yo xamné tay dañ né won dañ né du qualité bi wa baax lan moy jëriñu diilé diilé bo dégué ñu wax la jilé d'abord tourbi baatu tubab la baatu tubab la bo xamné bi peut-être que bo dégué jilé wala débardeur moy lo xamné li amul li loxo waaw jilé bi ñariñam bi jitu moy li ci def da fay nek lo xamné li yow nit ki boko takké bo takké ci jilé bob bo duggé ci geej gi do dig ñariñu jilé moy lool pour nga baña dig la da di ko wax ñu la pour sédax yu demé non man la jariñ fofu nak parce que bu fekkoy ben selet ma nga sol wala ben tricot geej gi xawa selo bo solo ci jilé di nga xawa tang ci bir gal gi mais c'est pour bo daano ci geej nga baña di waaw yalla téré ci ko tout comme sunu yenn say accident yi di am ci geej ñañ dul gis aussi moy ñatakul jilé mais ku ci tak jilé ce boss baña ba nga daano ci geej ñakul da nga mbeku wala am lo xamné daf la kawoté ba peut-être que yalla doxé fa ola ci bopam donc bo taxone jilé denen la force jour bi yobula mais waaw par rapport ak jilé yi nga xamné état bi ñëkko nako fi andi ci jënd bi nan la doon démé waaw état bi xam nga dafa indi ay jilé lolu xamna buñ duggé ci affaire accord repêche dinañ ci dugg parce que jilé yoyu amna lu nekk ci ginaaw mais jilé yoyu bax nañ yorine ba mo baxul manam parce que man duma nekk mol dem geej meex dafa am doolé xoram mbex dafa am doole ma dem geej sama jilé toy ma ñew ci kaw jor gi au lieu ma yelandiko ma ñew rek duwal ko ci mbar bi non benen bi ay jeun lañuy employé dérëti jeun yi yorine bala mu ngi melni par exemple ci ñun ñi entretien bi motax jilé bu bon amul parce que jilé bobu ñu na dafa bon don ta ko ben fan la biñ la ko joxé mu bess tax bo duggé da ngay gis ndariñam wa lool mo fi ne c'est le long terme c'est la du gudday ba tay ak suba nan nga wara def nak bamu am bu nek fi tay nek fi suba mais jilé bon amul mané ber sa kon mo melni ne la ngeen joxagne état bi meun nañ ko wax ne ci yenn nam tay ben entretien bi so len ko téwon tay di ngeen meuna utiliser sen jilé tay amna ñu ne état bi jilé yi nga xamne mom la jëk andi baaxul tay le doyen Mamadou Sarné tay lako wara du len luddul moy entretien bi ya xeyti nak napkat yi encore napkat yi problème bi ci yeen la nek bay len état bi ngeen joxagne bi haram touba ah jerejeuf mom ndax état bi mom fokh ñu tudde len ndax ko bot bu ki xaj baw la lool la rek waye bu de jilé yu jëk andi baaxul waye yi ci top baax na non ko fonka bu ñuy dem nu ñu koy yobbu
ndax ñom ñoy wax zilé mais ñun lebu xam nga lu ñuy wax sévétas xam nga lan moy sévétas ah ku nekk ci jafé jafé lu la muccël kay sévétas la bon lolu kay lu bax la dañ ko wara farlu lu faaw lu ñu wara farlu la bës bu jot bu ñuy dem dañ ko wara yobbu ndax sunu arma la té nit du guéri sax di baye arma li nga xamni sécurité la sécurité bi gën moy sécurité sa bakkel wa bon kay lolu du luñuy sagane du luñuy bon luñuy dem rek buñuy dem rek war nañ ko yobbu nako ñepp am nako ñepp wul kuy dem nang ko yobbu defer ko côté sumbe djul ñong koy respecter wala woti nañ yeneen napkat yi nga xamne ñogi nan diilé giñ leen jox baaxul wa xamna ni ina ci tabara waxtu ci la parce que di le stage mo li bari respecté wuñu ko respecté wuñu té bari na li tax napkat yu bari di dik bu jeyé amé ci gédj bi exactement parce que ni ngay gis sax man don na ci japanté fofu ay gaay yu bari fofu tafes bi parce que man dama amone sama gilet dama ko demone jindi ci ñan lay jax jitti lay té manako indé naka 7500 on ma jindé ko def ko suma sa avant may teumba sumay teumbe man damay bot suma sa pour en cas say bu ñu gal encore télé ci bir geej pour ñu mëna xam naka ngay mëna rawé ci sac la wara dugg walay nak blandé teumbu dang ko wara sol non parce que say bo déggé sac boy ko ñun avant ñuy teumba il faut ñu dugg ci tafes gi dem ndek ji dem sét yenen copain ci tafes gi watan ka fray popo da nga jël sa sulé nga tek sa ginnaw sino boko tek dañ koy jël parce que damono bobu nonou nga jule bariwul nga bariwul te tamit aussi man am nasi ay tiapante yu metti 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 parce que ben bi ni demna di bare tam fek na ñun uñu gal amon len pa jule réserve légui ndax ci walu bopop bi olu torani yexé sama len wax ne jule ya nga le dem len ngeen jël sol kepp ko solul gal ga do su dug ina mon affaire bo foko tek ba ko nek gal ga day aussi da tek sa tank nga buñ ko sol wante ci ñu demé dañu def na après ta dem na benen bëss ñu am ci accident fekke ne koku ñu tora non amul won ji man ma obligé te ko sama jule tiapanda ko ci gal gi bu baakha baax parce que man na geej xamna geej man na fe geej wak am la jange sango fey lepp yi nekk xale kon nak ji ñu lay ci bopam dañ ko wara respecté dañ ko wara respecté parce que tay kep koy def da ngay bay sa keur sa pap sa yaay say dom kon dak yow say boy dugg ci bir geej préparer sa bop sor bi sa ginnaw amna solo trop parce que tay geej amul bank say bo ci daan say bo gor bo lowul tout rek say bo amul imbalus ñu borom da ngay far fos da ngay far na kuliat jerejef mais le doyen ci dile yi batay lay taxaw ndax tay état bi nim len koy joxe yomb na ci yeen mais aussi tay mba tay li ngeen bëgg ci nombre de jilé ndax état bi metti nako à votre disposition ba nga xamné napkat yépp dinañ ko mëna am waaw lolu matéléwul da diga état bi limuy joxé xam nga sax ya nga doon wax problème de qualité toujours choix day am état bi limuy indi li dolem antal la indi mu nekk lo xamné li amna benen bu qualité bu ko gën moy lima doon wax né jilé ba bi muy indi bon man nañ wax né deuxième choix du premier choix quand même lolou mom il faut que ñu nangul ko moli jilé baxul man manuma ko dégg parce que jilé buñ la ko joxé légui bo sobé mu nga gis ndariñam buñ la ko joxé légui nga dajj ga ci paquetam bo boko solé dugg ci geej gi nga gis ndariñam wa donc état bi lolou muy joxé dafa matul parce que ya 21000 pirogues ñu wax 21000 pirogues mais ëpp na 30000 pirogues parce que amna pirogues yuñ immatriculé wu yuñ bindugul numéro mais yé ñu identifié lañ wax 21000 pirogues légui jëlal rek nga def par exemple 21000 pirogues nga def ci ñenti mol par gal amna gal yu def 15
35 personnes. Voilà, moyennement. Xam nga ya ngay dem sa 40,000 ak 60,000. Wa buñ indé 26,000 jilé. Dayul? Dayul. Waaw, dayul. Mu melni né fofete état bi sa suné la ngeen bëgg moy mu yok non. Nakay yok bo xam nañ mbolam ni mu tollu. Xam nga bu ñe 14 millions de population Sénégal. Waaw nga dem indi 10 millions, ya ngay indi ciow? Ña amul dañay indi ay jafé. Boko kaddu wala? Waaw. Waaw, ño boko kaddu. Yeen boko kaddu. Dañuy ñew par rapport ak les filets. Mali ci yeen lay ñew. Tay bari na lo xamne dañ leen koy téré moy tay tiax wala filé yi nga xamne mom ngeen di nappé tay amna si bu tiax fi ci bopam dess leen koy téré waye bari na ay napp kat yo xamne tay ñu ngi koy utiliser la mo bëgg xam moy lan mo tax ñu leen koy téré waaw fi mom bu dé walu filé mbal dafa am yo xamne mbalu tiax la yoyu mom lañuy wax félé félé ñaar li ñu jëk téré ci gëc ci instant bi lolu mom moy première jamono gi ni waaw ndax li tax ñukay téré moy day lo xamni dang koy tek ci kaw ndox mi rek muy yol di dem yow da nga ci takku rek te man nga ka talal mu dem 2 km tay fi tay ñun dafa am sunu gaal yo xamni ñu ngi teumb 4h du matin wala 5h tay dañuy daw ba dal ci mbal mi mu yakh seen machine da xam nga nit bu deug de deug rek mol warul lor moromu molam ndax julit warul lor moromu julitam ñu nit topé wuñu len ko xam nga lutax ndax ñomit ah ñun dañu gis ni xeyna ñom lool lañu jang man ko si lañu yaakar bon loolu ñun manu ñu len ko téré loolu du suñu problème ñun waye ñun sañ nañu joytu kuñu tané ci lolu nga dimbali ñu ci ndax lo gis ci aduna man na am ay sart filé bi waaw pour yeen arrangé na len ñom ñukoy def la arrangé min ñun defuñu ko arrangé wuñu xam nga lu tax arrangé na len waaw ñom arrangé na len ndax ñom ci lañuy am bon arrangé na len waye ñun defuñu ko amuñu ci bon ñun arrangé wuñu dafa am ñuma arrangé am ño xamné arrangé wuñu tay état bi bu jëré ndogal yaakar na ni ñepp la wara arrangé lan motax nga yaakar ni état bi téré filé de petit rawati na tiass fi ci bopam waaw moy limuy wax monofilament c'est à dire que lolu aussi dañuy delou wat touti ministre bi ñu wax aydar ali aydar bimu la nek ministre mom ci li tax ñu duggal ci code de la pêche téré monofilament bobu mom ci la bok ci sababu bi la bok te pourtant man en tant que acteur j'ai été très déçu bi aydar jël le ministère bi mo ci wax motax état dafa doy war bi mu nekké ci biti kuka xam mo waxa wax mo xolal mom mo waxa wax bañ duggal ko ci code de la pêche interdiction monofilament mom ay dar bok na ci mo tracé ay film ay documentaire un peu partout né mbal mi day continuer nappa amna côté bo xamné mi duma ci andax mom moy ban côté moy mbal mom mu wax day continuer nappa bo jëlone masque di nour mbal ma bu démé ba ben jëmmé jamono day raw defaw xéer defaw dank ben boom lay def ni bo xamné bi joxor ji xam nga joxor moy yoy yi composant yoy di kalaw ci kaw xeer yi non moy dem coloniser ko bamou def ben xeer day nek régime sax bokay set day yakh comme limu wax ni bagage yu goudé la gay yor légui bu jëkone 300 mètres rek doyon na mais légui ay mbalu 1 km fan lañ jëm geejgi dina metti dé dess na touti yabay bi bu jaré 1000 francs nél mamadou sar waxon na bu jabel 1000 francs na la wourné dëkk bi takana ñattébé mu ngi ci juroom fukk nak grawagul ñu ngi ci pante bi batay buñu redressé pante bi ñakul mën nañ ci giwat mais yabay juroom fukk yabay bo xamné bo xéfé sax ñu sané la ko ci bëtt kess ak yabay 700 francs 600 ñu ñoo ba ci benn yabay juroom fukk catastrophique ak filé waaw mu melni né amna ay daan yo xamné tek nañ leen ko ci wala nak suñu gisé nit kuy napp ñen wo patana ñom ne li ahli baaxul wante tontu bi ci bopam mom modul ne tontu be dul ne mais amna ño xamne yow simbe jun nga ne amna ño xamne ñong koy def exactement ñong koy def baaxa ko wante ñoñu suñ koy def dañ koy neup dañ koy neup dañuy bay ba ay goudi wacce gal gi nank dem nak da di ko ser legi ñom nga balma dafa melni amna kenn ku nek ci ligne bi dama koy jël do reñu assalamu alaykum alaykum salam am bokk bi ñong lay nuyu
Turbi ak fa ñuy wowe ah wakam ma ngi wowe wakam wakam turbi ah non le journal dawlé ah ñong lay jajeufal gis nga li ñuy waxtane du leen lu dul moy pensée locale pour le développement focus secteur pest manam tay nap ji nga xamné tay mu do non secteur bu am solo waye commencé na am ay jafé jafé bob ak légui yeen nga taxiru di sétane émission bi lan moy sa jangat par rapport ak jafé jafé yi nga xamné nap kat yi ñu koy dundu jamono gi waaw djibo jafé jafé yi daw ni ñoom ñoo ñu top wa xamantene ci li ñu yëng xam bu baax ñu def mu do sen di ñu nekk ci ay atay at da lay jappal ñoo ñu wax lool lu nga xamantene lañu wax di nañ ñi ay dëgg la wax na moom lañuy wax parce man wax am na dëgg fi la djibo fi la magge fi la yow ya da wa ci tebe so kam luma xam rek ma wax nak du wax lo xam tane xawmo tebe ci bu ya xaw wala geejgi bu ya xaw ñoo ñu tok na tak geejgi dafa ya xaw sa personne geejgi dafa ya xaw man ñu waxe sama grand frère ñi nga xamantene réru passé le retour service de personne ndigé amu benn batu bo xamne fi Sénégal ñu ñu signal de sang de pass taxamu avant ay avant au Sénégal yo xam dañuy andax bato bi na ci biir telegram lolu mo doon liggéey salima santer wakam fi lay ñew dal suñu kër soko dem kërëm soko dara xam benn affaire bu ndaw bu may bu may bu ma la bëgg suñu ñal rek mo di grand bobu ndoo lu ñu wax na ko mo di ban ndu man man lay wax ndu ñu mo ndu légui mu ñu wax ci problème wu affaire jury ay problème jury da fa am benn bëf bo xamné ñu dañ doon plan fi côté Jean Frère parce man dañ fréquenté geej depuis 85 ma ngi fréquenté geej ko bobu la am benn gaal yu yof bu doon mba Jean Frère seen gaal kepp ci kaw ñu ñu soumé ko outi ji gaal bi pour jéma dem ce que yoré mais avant ñuy dem dañu téléphoné sa gaal geel ñu téléphoné mo doon président bi biñ ko téléphoné mo won du fekk ndu mo mo tok mo won giir geej yow équipe am di liggéey giir geej ak gaal mais biñ ko téléphoné xamuñ ci lan la néw mais dafa bayyi lepp lo xamné lolu lolu def sal gaal daw ut fiñ bi mu ñëwé taxaw fa taxaway bo xamantene léegi gaal gi yéki gaal gi taxawu leen del wal giir geej lolu fekké na ko mo mo def lo ko lepp mom lepp lo xamantene mu ngi koy wax ci tefes gi ni kep ko xamantene ba nga ci sutu lu ko sutu lu def rek ya xam ni nak bu doy dafa am dañuy tok ci waxtan ci ndir pass bu baxé ñu ñu la bax pass euh suba seen do man la ñëw dem ci geej té bu ñëw ci geej man la ñu fekk dara comme man la ñu baña fekk dara ñoo dañuy ñaan seen doom bu ñëw ñu fekk fa dara parce man ni ñu waxal yow mala andax sa mom ak sa sey diko teel tañal def su waxal ma lay wax ni yaa dañu ñoo am na ñu teul ñoo xamantene waxal bi ñu jàng me ci geet ma ngi taxam nek tout temps am une bo xamne dawuma geet teeru ji suur sey ni guddi bu ne dañ na taxaw teeru ji ko ya sama lampe tosu di fiñal ba ma drama ci am fatal ku ndëk di ma wax ni dafa yagg trop jërëjëf mais lepp yo xam ko lepp lo xam lepp lo xamantene rek ñoom ñoo ñu tok ñu ngi koy wax lañu jappale deugal ñuy wax parce que il faut dimbal le parce que xam nga geej gi ci moom la ñoom geej gi la ñoom ñu ñu ci may dimbal rek ñu ci dimbal ñu ko wax ñong lay lepp lo xam ne lay yaax ñu waxtaan fi mo arrêté jërëjëf ñong lay jaajeufal bu baax baax ki nga xam ne mo duggon lay ge mais aussi témoignage du mabu bi nga xam ne mang la def loo day wane rek tey ñi leen waa ubbil science andi leen na nekkul ñu n'importe qui dañoo bokk ci ñi nga xam ne tey liggéey bi am na lu am solo loo xam ne ñoom lañ ci def naam nag tey sooy def plateau wala it nag tey loo xam ne day jëmale kanam da nga see jël wala it nag tànn sa ña nga xam ne tey mën nañoo jëmale kanam ñu nekkoon par rapport ak waxtaan gi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee par rapport ak fiile yi mu am foo xam ne fa nga nekkoon fofu lay bëgg ñëwé ki nga xamné modi Mamadou ndax tay ni nga xamné mom la génné wax ko yeen seen waréef du leen lu dul moy pousso ngeen yor di nat di nocci
tay bu jafé jafé yoy yépp amé an yeen ñi nga xamné yeen nek ci tfs yi nan ngeen wara taxawé ba képp ko xamné dafa doon napkat bokku ci ben tfs que soit mu doon tfs yoof ngor sumejul bayaxa kayar wala tay fepp fo xamné ay napkat ñong fa tay nan ngeen wara taxawé ba nga xamné nit ki bu yoré filen duñ ko nangotil mu dem ci geej ga difa wuti jijeul waaw jafé jafé nga wax donc jafé jafé bi jitu moy mol xamul mol bu amé jafé jafé c'est-à-dire que du djema ragnetlé né ki abwa waxam la wala abwa yo jafé jafé bu amé tout de suite yow la ngay jëk def sa xel moy dem nga balma mo jëlaté kenen ci nga xamné mo né ci ligne bi assalamu alaykum assalamu alaykum wa alaykum salam tour ba fo ñu wowe ma ngi tuddu Ousmane Gueye ma ngi dëkk Wakaab est-ce que mën nga yëkëti baat bi tuuti pour dégg té bi gëna ma ngi tuddu Ousmane Gueye ma ngi dëkk Wakaab Ousmane ñoo ngi lay jaajëfal baax baax gis nga li ñuy waxtaan wa ma ngi ñu ñi tok ci plateau bi ñëpp ñoo ngi lay fay baax baax wa gis nga li ñuy waxtaan ni fa ci loka mané waaw Sénégal mooli Sénégal la wax mool wi Sénégal wax moy wa Wakaam rek dama né moolu Sénégal ñoo wara marche parce que liñu subir ci ay accord de paix ñu leen ni sonal dañ wara jëk mars ni ngi gëweli barki de mondial ñoo fi mars président gi de 3 milliards jox leen mars sama nak mo li nga xamantene ñoy acte de paix di son ci geej gi di ñu di final di son goudé bëcc ak mënu ñu am dara mënu ñu ko am ndax ay accord de paix dañ wara gëna ju wara seen bopa pour le man kën duko utul nit ko moko utul bopam ay nek Sénégal dëkk Sénégal di def lu ne ay di tuggu fa di ay accord de paix de ce bureau ñom ñi sonu di subir kenn ne gisatul jeun bu baax kenn gisatul lek bu baax ndax ñom ñi sonu ba bëgg de ñi nga xamne ñu accord de paix kenn xamu ci geej kenn fekkul geej monsieur fekk geej ci ñu geej ñoo ci accord de paix sonu ñep nak il faut que ne mool nak du dajé waxtan ci bi genn mars kom ñep wala ci bopp parce que dañu sonu pour le nak di tuggu auto bopam doom ñoo wara dajé ñom ñep tout le monde ñu xamné sa way ni geej ñu koy jaay ñu tok di xol gaay nga dem ci mbeuk mi di fudal def ñoyé dem ci mbeuk mi parce que dañu son ku dew xamanté yow amo tax dara li nga yaaka ku ci dew ñu koy jël jox ay et nga tok nga tok fay pat nopi dem leen gën mars ma nga wax lo ni ñu geej bi wacc ci paré bi wax ñu ci tona dañu son dañ bal ma jërëjëf ñoo lay jaajëfal bu baaxa baax so leen ko déggé xamné cri de cœur la doon def waye dem nam adonna acteur bo xamne dafa nek ci milieu bi niñ koy waxé né sa su né jafé jafé fu mu am ñakoy dund ñoko xam tey ta nim ko waxé né ba artiste ñu jox leen 2 milliards ak lu tek pourquoi pas rap kat yi xamna né mom ci question bobu lay tejje ñu ñew par rapport rek li nga xamné mom lañ nekkon waaw li nekkon comme nima la wax rek mool xaméwul par exemple pour li outal mandar ga né ki yof la doko duma ko dimbali bu jafé jafé amé tout de suite yow sa mbuba mol ak sa xam xamam mol dem rek di malik ci nu mu man ti def même bu nekkone ci safane ba muy teumb wax nga ko bul yobul li bul def li bu am jafé jafé da ngay dem nu mu tete secourir donc ma revenir ci limu wax ni rek peut-être que dafa degul mais tay yi sur réseaux sociaux yi dekk bi yeug won na trop fan yi passé marché bi nu mu tete gouverneur bi moko accordé wul mais tfs gu ne amna yeungu yu fam waaw lolu na sa xel dal waaw fofu lañ jëm gouverneur bi moko accordé waaw di len jaajeufal mais aussi di nuyu mon ami pape abdoulaye touré don activiste bokit nak ci ñom ay guimaritania par rapport ak sen marché bobu non lañ ko jappé wul dañu ñew ci ben point bu am bo xamné nak bari nañ lo len ci yuxu moy ci machine yi nga xamné état mom lay joxé bari na ay napkat ño xamné dañ né dañu def kuma am nday kuma amul nday ci délai bi ñu rañ def bi samba lan moy problème bi ndax dañ ko def côté clientèle politique mais aussi tay subvention bob nga xamné mom lañ leen di jox ndax ñepp ñoo ci waral yeb alhamdullilah dafa am ñoo xamni ñom dañu wax ni gisunu seen bop yow gis nga sa bop man alhamdullilah rabbil alamin awmasi sama mak amusi sama jarbat amuñu ci la mota amo len yalla ko dogalul waye déposé ngén document yi ngén wara déposé alhamdullilah rabbil alamin lepp lu war rek def nañu ko waye awma sama mak amul sama jarbat amul waye sama mbokk am nañu bon waaw bon mel na ni man amna lolu mom am nañu xamni déposé nañ waye ba légui
amuñ ci déposement yu jëkke yi amna ño xamné waye légui lolu amna ño xamné déposer nañ amuñ waye tay norme yi nga xamné mom lañu tek nit ku déposer am ndax déposer ngeen ko ndax fo nga am article suma joom tay amna amna charte yo xamné mom lañ ñi tégalé wala ben formulaire document bo xamné dañ la koy jox saw ko matalé da ngay am ndax yow formulaire bo joxé nga ko ndax tay boko joxé nañ ko waw ndax ku né rek li tax nga am wax nañ lako muy walu permis yi yoyep tay budé matal nga ko dañuy tek dossier bi dossier nek dañuy teglé tay kuñu lim sa tour dañ lay wo nala ah sa tour de génna bon ah ma yaakar ni lool dal ku ci amul rek sa tour mo ñëwagul mais bu spa bu sa tour ñëwé rek di nga am mais yeen ñi di yu xone état bi joxu len dafa xol clientèle politique jox ñuko neex waaw loolu xam nga état bi ñom fi ñu nekk du ñom ñoo ñew di joxe machine yi amna fuñ ko jaarale amna fuñ ko jaarale xeyna ñen nañ bu ñu amul fiñu ko jaarale mbir mi fofu la mais mbir mi fofu moy ndax client politique da ci am waaw wala dit waaw lu am la jerejeuf loolu am la jot nga machine wala déposer nga wala amna ni mom machine machiniste ñun undak ñu amone ñaari machine du destak ci suñu mbar holo déposer wala da ngeen doy lo waaw waaw sa sabaru mais c'est délai biñ ko don défé comme yeen napakaté niñ koy waxé bi ñuur bi samba jëf nga ko wala dégg nga ko parce que état ci bopam manul jox ñep état manul jox ñep parce que gaali bari neen bari way bo xamné état manul jox ñep machine wante gaay yi nga xamné amuñu ko itéwo ko ñooñu dox nañ ci gis na ci ñoo xamné amna ci ñoo xamné gis nañ ci seen bop wala bu baax la gis na ci dañoo faré nguur gi wal dañoo faré nguur gi wal dedet fayu ñu nguur gi dañoo faré nguur gi manam clientèle politique la wala ay partisan la yo xamné dañoo and nguur gi wala dedet dañu def démarche bi rek defar seen kayit dem jox déposer gaay indi leen machine da le doyen bari na sa mbokk nepi kat yu naan clientèle politique la dañoo xol ñi leen neex jox leen par rapport ak état bi limu doon joxe moy machine jot nga wala bindu nga wala nak tay lan motax na pocket yi ñu naan bi njur re bi tamba man jot na sama machine bi ma yobbo tay geej mom machine Macky Sall yi la comme ni ka gaay di wax mom yow da melni yow waaw legi xam nga nu muy deme dama lay leralal rek comme li nga laaj sama dom bay bi legi ndax critère yi wara tax nga am machine ndax matale nga ko waaw wala de critère yoy bi ci jitu moy immatriculation ko amul numéro man lo am permis bo amul numéro comme ni rek ñew rek jaay ma permis permis bi ci annuel permis bi gal yi sunu gal yu yam yi 8 mètres 9 mètres 10 mètres 15000 francs ngay dag permis ngay dag par at am nga lolu mais amna nap ay mol yo xamne duñ dag permis du daga permis kokou daga permis ñuy joxe machine yo xamné fo nga indi permis do am bi ñur bi samba bobu nak amna ci ñu rax ci tefesi tefes go dem dina am lu rax parce que gal ga peut-être ab tailleur mo koy mom wala ben samakat wala borom boutique wala bawol bi ci koñ bi légui comme ñoñu ño mom gal gi touru gal gi ci seenu tour la nekké machine bu ñew ci touru abdou lañ cey def mais du nek ci touru samba comme njour bobu nga wax non lolou ci tefes yi la am c'est-à-dire que machine ñi ko wara jox lañ koy jox parce que tefes gu ne amna ay responsable yu fa ne yo xamné commission lay don chef de poste bi fa ne agent administratif bu fa ne dañuy tok comme man en tant que adjoint nu te di coordinateur di nek secrétaire général tefes waka moy machine muy joxe dañ xam ndax ko moy amol la sar pourquoi parce que ñoñu ño bindu ñoñu ño am kayit yu legal et puis banen bi ñaata lo wakam ñaata la wakam par exemple buma jappé wakam par exemple quota bo ci gis ci deuk yi 100 yu nek par exemple 20 machines la 100 yu nek dañ na 100 yu nek 20 machines wakam bu amé 150 yof am 250 donc buñu jox wakam dañuy jox 20 jox yof 2 numu tedi 40 non lay démé légui nak ñan lañuy jox moy ñoñu nga xamné am luñuy keuyit ñi ami keuyit comme quoi nga am nga immatriculation am nga permis en cours permis annuel en cours parce que permis périmé mo ngi melni chauffeur bi di dawal lo xamné li peut-être que aw carte visite bi wala c'est pas visite technique am loko chaque année waaw 15000 francs 15000 francs
Mali, yang dagu. Yang dagu permis. Man mom dagu mo permis ndax man dem mo geej ni dem geej bari na nafakat yo xamne duñ dagu permis waaw amna lu am la xam nga tay nak len dafa am mëno len di yoxu état sen yoon bi baxul ndey état bi jappalew len amna ay accord de paix ñu signé ñi aussi nak nit ki nam ba ngay demander ta ak yow na nga def li nga wara def sa yelef mais tay bu nekk ni lolu defo len ko nan ngeen bëgg état bi jappalew len ah lolu du yomb bala nga ni nam mom da nga fayne yaagi dag permis wala yekati me micro waaw parce que ñun say suñu dagay permis say suñu permis jexé ñun tañuy dem renouveler wat sa permis bu jexé amna comme niñ koy waxé né marine nationale di ngeen dox ci djéj bi bo djéki mu taxaw wala it nak jëm len arrêté pour laaj len permis ak yoy waaw dina di am marine bi bo waxé ñu né amu ñay moyen té ñu ngi gis lepp lu yëngu ci djéj ils ont des radars radar moy par exemple am na ci ay yo xamné lepp luy daw ci djéj ni dañ la ñu ngi né joma ci yow dinañ djéki di dugg mais ñom amu ñay moyen légui nak dafa am benen courel gu état bi kayé muy CLPI conseil local des pêches artisanales courel yoyu da fay am surveillance participative ci gox yi légui légui nak mo profiter ci mbirum permis yoyu ñun ay wa wax amnañ peut-être wa yof bi dina waxal wa yof di nga gis ku am machine sax ba nopi dagatul permis comme non ngay wax am sa akha yele bola kas da ngay tégu ci yoon may wax sama mbokki mon li wakami permis bi ci annuel bu at mu jexé wala bo togué ba novembre jëndëk ñaari wër nga fa déssé ci atam en cours bobu décembre janvier da nga wara jëndat mais may dafa profiter ci sunu mbokki mon li wakami ni ñi jënd ay permis pour buñuy wax état bi mëna jambar wax mom diko xol ci biir yi bëtt waaw mais loolu nak daf lu manké la waaw lu len manké la xamna ay lu manké la temps bi mo ngi dem waye nak bari na ay points yo xamne dañ ko wara waxtané bi mënu ñoo tok waxtané ba paré té waxuñu ko yéena koy dundu waye téllu nañ wër bi nga xamné mom lañu gën suñu njittum réew démon na tugal signé ji ay accord nam nak ñoo ñu doon le ministre ki nga xamné moy Aliou Ndoye ci bopam waxon na fi né amul ay accord yo xamné ñu koy signé waye gis nañ ay accord de paix yo xamné signé nañ ko ba yeen mooli ngeen né jafé bo leen am bokku na ci li nga xamné batay ñoo lañ koy tek ben accord yoy lañ koy signé ben da baxul wala mais aussi nak ban impact wala ban problème la leen bato étranger yi di leen andil par rapport ak seeni liguey Mali waaw lolu galan koor gu reey la ci ñun xam nga lutax moy bato yi duñu bato sénégalais yi fi dekk buñu sañoon lolu ñom dañu ci gis sen bop mais yeen ci gis état bi mo ngi ci gis bopam ndax nam tay signé wu rek signé bu signé accord ak gaña lay doon ñu koy jox waaw mom lañuy jox ñun ken joxuñu ndax mom mo signé ak ñom te nitit bo signé ak mom contrat da ngay matal contrat bi de non bu len wax ni état bi joxu len ndax tay le fekk tay mu signé ay subvention amna tay buñu mën fa génné ay machine diko joxe jeen wi bu ñëwé day dem ci suñu usine wa jeen yi bu démé suñu usine dina ñom ñi yor bato yi dina len jari ñun mool yi dinañu jari ñom dina len jari mais nak ngay signé ak nit at mu jot rek ay contrat yo xamni ken xamul contrat lan la lulul yeen ñi ko xex ak ñom rek ah wax deug yalla ñom am nañ cër ci ñun waye ñun nit am nañu cër ci ñom les accords contrat yi noko gisé en tant que nap kat yeen jafé la len ñu jafé lool lool tax parce que état mom moy suñu kilifa ñom ñoo ñu appelé ci lepp kon nak état say bu démé wa di jël ay jambour wa di len jox ay contrat yu am doole ñom ñuy ñew ba suñu kaw geej fofu ñu waron dem guddigi ñom ñu ñew fa di nap suñuy jën kon nak il y a problème bu sérieux amna ci pêche bu sérieux dañuy manke djéñ ci sa di ke waaw lolu ku xamul moy wax nonou mais lolu mu gis la wax parce que capacité sa di ke bato yi liñuy jël mo bari
bon buñ déllu ci waté tout ci ginaaw rek da di que ñun fimu nek ni sun bokk momu duggal légui né ñu ngi grève bo ba légui ñu ngi ci di wax mais du affaireu ministre affaireu état la Ablaye Wade bi mi ñew ci ñewul accord mais presque nguuram gi yépp dafa fekk accord Europe Union européenne bi di daw parce que sa fin wala lay doora jeex quoi mais ci ñewul won accord accord yoyu Macky Sall yi mu signé wat ni peut-être benen président la fi fekkat accord yi niñ ko signé da ngay gis né baxul associé ñu les pêcheurs fañ leen associé côté laaj leen sen xalaat la ma ñew rek na la waaw lo xam ci plateau bi nga né plateau bi day bax wala baxul ma def dem def sama plateau xam nga manolu mala dara fofu lañ bolé moli connu pass 9 OP le und connu pass benna membre la fam bu sa di ko connu pass moy napagu ndaw gi moy ñun mol yi ni fofu lañ am ay nit sa di ko ay fena trams ay papas ay yeen kurel ñoo 9 OP organisation professionnelle yi fa ne ñom ñoo représenter mol yi comme man waxam yof ngeureup ke legi buñ démé dajalo état bi bu waxé ba paré da leen envoyer keuy yoy mu leen envoyer c'est pour laaj leen sen xalaat mais ku amul lo joxé buñ remonter touti wa kurut la recette ñom ñoo wax né am ñu luñ joxé ñu leen fité waaw lan la wara ba lepp lo xamné dañ koy signé diko wax yeen ñi nga xamné yeen nekk ci milier bob ñom ñu leen koy yeggal ba yeen kenn ku ne ngeen joxé ci seen xalaat lolu ñu koy wax ci xalaat yi mu ngi dem mais xalaat yi fa mu wara yegg man fi mu nekk ni position bima jël ci wax ci courriel yoy moy nañ dem ci instance de décision fi ñuy waxe wax deet mais waruñu ñu consulter ni rek ñu déggé waaw lolu lay bax dama doon wax légui ci crot institut de recherche bob centre océanographie Dakar Thiaroy ñom ñoy saytu geej gi di xol nafu jeen yi ñi fi signé accord yépp ñom ñoy wax doyna am doyul légui bu doyé doxay leen mais benn bu ci nek dinañ wax da bi day espèce menacée la bu leen ko joxé mës nga té tek benn bateau dudul jeex ay bateau kay ngay wax tay liñu bëgg na xam xam nga moy bari na ño xamné non lañu waxé lañu nappé waaw accord yi ñu signé yeen jafé jafé la leen mëna andir d'abord bo defé accord union européenne mais amna pèse industrielle fi sun bir dé bo tu benen bankage ñom gay pèse ñoo ñu ngay dégg non mais buñ démé ci accord yi licence de pèse ak union européenne ñu wax la ñaari xétu jeun merlu ak ton mais ci jamono man dama ci amone ay problème comme quoi que né ay mol ci bopam ñoo doon taxaw né accord yi baxna parce que ton la lutax ton la parce que wayo rek ay na po ton ay molo ko doon wax lolu je défie quiconque là la wadi au niveau national lay waxé dé dama lay wax yamul ci waxam fi dé même ci bir kër yi daawu ñu lék non mané damay wax non dañuy lék ton daané daawu ñu ko lék moy jamono bu jëk moy liñu indi ci jamono bi lañuy commencé di lék ton dañ ko da sanni aw ngot dañ ko da sanni liñuy wax lot légui buun yoy yeb dañ leen da sanni jeun wow ku ko duggal ci amna kër yo xamé yi ba légui amna ci xéetu jeun yo xamé lu fu duggal yene jeun yoy c'est des espèces qui ne sont pas nobles balle mais terme mais je te dis que limay wax ni ci affaire accord yoyu au niveau national lay wax yamuma waxam limay wax dama toga ci mol ñu yegg di wacc ay mol def courel ñu corrompre len dox len xaliss ñu dem commencer na wa yof rek fi nap tok ben deuk rek du train ñu signé accord yi baxna lama tax wa yof rek don nap non ça veut dire que ñom aussi dafa am ño xamné spécialité lor rek lañuy def mais ñun dañuy napoton man damay jeun wo muy wax non man damay dem bir geej merlan yoy muy wax yoy lool moy sama ligéej mali wa di jeun yoy ngay gis ay poids jeun 300 ay 400 kilos yu nganta yoy man mom lay japp mali wa yof rek ay napoton lama tax ngeen def préférence ton waaw waaw dafa am lo xamné mom ton dafa am sunu geej te ñun dañu ko bëgg ba paré dañu ko mëna japp dañu ko mëna togg dañu ko mëna def lepp motax mu jaralon ñu lu ne waye fi mu tollu ni gën darrière chérérie ñepp fi mu tollu ñoo ñu gëna bëgg ton yi bon lolu bala nga ci signé dara do lañ ko xam ba paré ton yi fi mu tollu ni sunu ci jotton moy alal gis nañ question la bo xamne war nañ fa ñu moy Barça wala Barça nam xalé tay suñu waxe Barça suñu xel Espagne lay jëm way gis nañ accord yu muju ñu signé réew mu melne Espagne bokku na ci ñi nga xamne mom lamu signé ci côté ton la lan motax ton bi ban kom la mëna vénérer waw ndax ñom lima lay wax ni gis nga ñom ñi nga xamne ño soxlo contrat yi bu ñu ñëwé jakarlo président pour mu signé len ñom dañuy wax ni ñom ton yi ñuy
Mais buñu koy signé wax deug yalla ñun fekké wuñu yeguñu way bon luñu man luñul joy ka ci télé yi joy ka ci radio yi lool rek lañu man jural na leen ay jafé jafé jural na leen ay jafé jafé temps bi ta ñu warté dox par rapport ak tay gal yi nga xamné mom ngeen nekkon naam nak yeen bob ak légui ci walum artisanat ngeen nek way tay so ñëwé fu melni wakam amna entreprise buñ fa tiji bu commencé abi wala nak commencé défar ay gal yo xamné suma djumul en cuivre wala en verre bokku na tay lo xamné ñong kay def fi ñu dégg né ci information yi ko am juroomi million lañ koy jox ndax yeen yoy yaakar ngeen len mën na doxal seen liggéey mais aussi nak côté bi nga xamné mom lañ len koy joxé ndax yom na ci yeen ba képp ko xamné mol la mu yex ci bopam waaw question bobu amna solo dina ci tontu tout nga wante ke len sar mu ne bobu ko gëna maîtriser wa wakam voilà exact nga wante sto gisé ñu tamu galu bant parce que galu banta gëna wor galu koki kon yaakar kon lañuy defal ni woru wor na wante woru wala dafa cher non wor na cher na wante bant bi mo gën galu kok bi ndox du dugg galu kok bi fal la danger bi ne moy que sa say bo amé accident fofu la danger bi deug nek day toj par rapport ak pant am nga bantam am du wacc mu comme ci kaw rek lay nek fofoy différence kok kok bi amna ci toj bo xamne da fay toj gal gi day dem suuf ala kulli ale nga wante bantam mom say su les da fay teumb ci kaw rek nga wante côté bobu mom ina ka baye sa parce que sar ñom ñoo fe galu koki ak yoy da doyen galu koki mo ngi fi wakam ben question bi mi wax moy ñi fi nekk gum sax ci bopam gisunu ci sen bop nam tay accord sokay signé fanko implanté ci bopam commune ba fa ne da fay wara gis bopam ndax nap kat yi nekk wakam gisunu ci sen bop mais aussi tay lan moy différence galu banté mais aussi galu koki mais aussi nak par rapport ak ci jënd bek jaay bi ñen ñi neene dafa xeer ñu ñew ci gal yi ci bopam waaw parce que da nga poser amna lo tiabaxal ci biir wax yoy amna lo ci tiabaxal waaw li nga tiabaxal ci biir nak joko ak bu ma ñewé ci bagal yi rek waaw donc déjà comme limu wax ni lolu motax gal yi bantay yi du fi gaaw jom la motax c'est-à-dire que suñu sétax yi sétat suñu sétat génération bobu ñuy ñew pour changer à 100% djel gal ko mais gal ko ki bax nañ aussi ça il faut le dire kon andoka li nga xamné mom la non limu wax da ñaari élément la yu bokul gal yi bantay yi du fi gaaw joge ma la ko wax fi tay mom moy limu la bëgg wax non c'est à dire que côté sécurité ak xel mu dal mol bi nga xamné jang na geej gis lu nek am ay accident gis lu bari ci geej amna lo xamné li ñaari gal yi buñ ko ko done proposer gal ak bantay gi lay jël waaw ci showé bakana parce que geej fa ngay accidenté kenn nakou fa yow rek ya fa né donc beulé déjà c'est comme ça dafa lis aba ki bo soti won ndox bo ci dégué mouré tax beulé bo daanu won wala mu kepp ils l'ont essayé parce que man bokon na ci ñi doon insister nañ kepp gal gi pour ñu xam ndax gal gi day di wa wala dét man mi bokon na ci ñoo il a fallu ñu appeler le directeur wax ak mom ba né ki limu wax ni nañ ko def def ngeen démonstration def nañ démonstration yi gis né gal gi du di gal gi du di mais lama lo wax wa accidenté mu bonn fouf la jox wa accidenté par exemple ken xamul bato man nga topé na bato mot mbeukel bu la bato mbeuké gal ga day dem souf la jox donc gal gogou di di ñu tégal la gal ak banta go xamné bu damone sax banta baangi ci kaw nga am fo jafandou du ben séray bi aussi dafa sér niñ len koy joxé non non joxaguñ ñuko c'est à dire que wax nañ prix mais état bi dugolugu ci lo xam ça il faut dire ñetti ministère jaar nañ Omar Gueye jaar na fi Aminta Menga Ndiaye jaar na fi Aminde Alindo jaar na fi mais waxaguñu ci pour né gal yi état bi dina ci duggal juroom fukk moli dem def ak ki dërem amagul kenn prononcé ko ci donc banen bi moy fan yi rek gis ngeen ci télé yi ñu mayé ay gal CLPI
c'est-à-dire que moi courir yoy nga xamné suñu biir képp ku nek ci safane wala tefes ga ñu am besoin wu dem ñëwaat ñu dem dembali le ak gal yoy 38 CLPA la donc CLPA bu ci nek am nga genn gal ak ben machine mali par rapport ak gal yi nit yi neenañ baxul yaw nak lan moy fexalat bonul mais suñuy gal yi bant yi daf ko gën te gal yi bant yi ñun dafa gëna woyef ci ñun gal bantay da ko gën waye tay gis nañ tay ci ay bëss yi nga xamne mom lañu jenn gal lak na fi lakat fi lako waral du len lu dul moy essence mo soté ko ci bant ba mu japp nam nak bant ak verre ci bopam japp bant mo gën mais aussi par rapport ak bu len wax né bonna mais aussi amna côté bo xamne mom lañu len ni dimbalé ndax tay nak ku wax mol wax machine té ku wax machine mëno wax lenen té do ci wax essence wala gasoil kon amna côté bo xamné baxna waw amna côté bu mu baxé waye dafa am accident yo xamné falé wul gal gu baxa sa gu bon moy gal gu takka yow bu gal takké tay ji da ngay tok xaar mu lakala do fa xaar takka takali budé galu ko lax galu bantasi mané su ndox mi nga jëm yow kay boy dé su ndox mi ngay déwé man day dé su ndox mo ma gënal dé ci safara par rapport ak li nga xamné mom lañ koy jaay comme comme di 5 millions serna dafa ser role ni état bi warna ci duggal loxam pour mu gëna yomb waw kay pour mu gëna yomb ta xam nga dafa am différence bu am ci ñaari gal yi moy budé galu bantay so téré man nga ko andi ci kaw jor gi mais budé galu kol yoy manoko andi ci kaw jor gi ser rek nga koy man te geej day naxari bu geej naxaré gal gi man na dag dem mamadou usine bi nga xamné mo fi nek yaakar nga né limi produire man na jëriñ nombre napukat yi nga xamné yépp mom nga fi wax non manoko ko parce que ñom prononcé wu nañ ci lool xamnañ né mënuñu guñu matalé gal yi nga xamné ñoo wër ñaata lañuy produire non ñom li c'est ñaata lañ defra gum sax ci bopam bo way question bi non c'est plus d'une centaine hein defar nañ lu bari quand même déjà CLPA yi rek attribué nañ leen Sénégal demagul nak mais vraiment c'est suñu dëkk yi nga xamné mom lañ ko fay andi nak kuy xalam bi ci jaay waaw xalam mëno xalam ci yëfu jambour CFA wo lañ wax fofu mu ngi melni yow ñu lié le place bi OTV nek waaw donc fi mu nek ni fo joggé ñew tok def ses émissions def ses publicités dem lolu amul fenn c'est-à-dire que peut-être que amna nu mu démé amna lo xamné li peut-être que mom lañ jël jaglél ko muy espace bobu amna ku fa jëkkon nek ku jëkkon nek fofu ci place bobu bu bari la ci xam nak peut-être ñakul plateau bi ça c'est pas l'objet mais fekkon dañ duggon ci domaine bobu na ci wax lu bari comme nima wax may secrétaire général tefes waxa yag fi lool lu bari tek ma développement bi fi ne sunu pay sunu mak ñu bax ñi sunu papa sunu mam ñu leen di sante di leen gëreum de passage mais biñ ñuy baye tefes 99000 lañu jox en caisse fi may wax ni ak yow tay comité local pêcheur bu waxam amna ci lu mu tok comité local pêcheur bu waxam te loolu lu ñuy nawo la makay de passage diko jaarale ci télé bi nga xamne wa waxam ko mom fepp fu ñu dem tok af ñu ni nawle ñu na doxé len ñun dañuy yékki taxi table bi won lañu ginaaw nga xamné donc amna su luñu tok amna luñu téy waaw loolu nak peut-être que amna ay jambar lo yu ci né moy question bo mo laaj buñu xootalé dina am fuñu dugg fofu ñuy dugg nak dina am yo xamné dina indi ay galankor ak ay kuruj kuruj ak genn la duggal ta bu boba ñun ñi nga xamné ñoy wa waxam lañu yor feulé mo li waxam ñoko yor dëkk waxam waaw donc état du ñew peut-être que am yo xamné yi peut-être que dafa bëgg duggal jaxasse wa waxam ci biir lo xamne li peut-être que c'est des termes waaw te lolou nak amna ci lo xamne li buñ fa yeggé ndax dinañ ko nangu waaw wala deet on va voir dinañ ci gëna andi waxtan waye nak yi ta niñ ko waxé né mëno wax 2020 té waxo ci point bo xamne dafa am solo moy tank fañ né kon moy Barça wala Barça nam nak daawu jigal en tant que journaliste mën ta yor gal wala bateau ba koy yobbu fé yeen napukat yi yeen lay buy yeen yobbu xalé ñu dem ndax tay ñak jëm warna tax tay ñu jël xalé yi ñom ñep yobul len Espagne ba tay ñu nañu plus de 640 wala tay nombre ba sax mënu ñu ko xam ba xalé di ci ñak seen bakken Tumbe Diun jamono gi nga xamne mom lañu nekk ni wala nak ay wër ci ginaaw gal jugé na fa gal jugé wat fa dem lan mo tax ngeen ni dem am na ni affaire bobu mom do ko wéddi gal jugé na fa gal jugé wat fa lool mom des informations claires koku mom deug deug nañ dem da wante gis nga affaire wu dem nekul mom nekul maçon nekul soudeur nekul
jaay ko jeun bex mais nekul nekul maçon bi moy yobou waté parce que fan motax lool parce que ñom espagne bi rek ñen gis fofu lay waxé nekul mol nekul nangam parce que ñepp bëgg tukki té tamit aussi képp kuy tukki am nga fo wara jaar moy ko yoon bu baax bi té tamit xol len ba xol nga yoon bu baax bi pour nga jaar fa jafé na lool motax ñepp di ñew ko at jaar ci bir geej duma ci encourager ken duma yabal ken on ma wax la awal ci bir geej jaw nga dem espagne parce que loolu danger danger total total parce que man dama concevoir yow dem dem bi ngay dem espagne ornu la est ce que di nga yatt voilà kon dak yow kep ko am alalam am tamit khalisam ay 400 500 1000 800 jeulal ga investir que si on nga def pépinière jardin voilà exactement xam nga jardin poulailler ñu ngi fi jaay pug jaay xam nga extra extra quoi ah demé ñu ci mal la ñu tay mën nañ wax né lebu bi bu yaxone galam jënd doon wuti ji mais légui da ngeen créer benen business bu bess bu gëna mëna joxé moy tay yene yobbu waté yene défar gal yene yeb xalé yene koy yobbu ndax tay nap kat wala nak un nom ko xamné responsable ndax waron na taxawé jamono go xamné dé jël mom rôleum nékkon len luddul jël dem wuti ji jël ndax tay sen rôle waron na fekk tay jamono gi ngeen nek di jël ay xalé di len yobbu gi manam Barça wala Barça a jëre am responsable té ñoo ngi nan état état mais napkat yi wala ñi nga xamné ñoo nek ci yëfi geej ñom ñoy créer lool ba xalé di dem ah suñu commencement ma ngi lay wax ni la mol noble la mol bu lako yalla défé yow pour man waroto xalaat denen lo xamni lulay lor la ndax mol dafa am personnalité li tax moy dafa am personnalité dafa xam mol moy lan moy da ngay xare ji ndax xare ji moy lan geej amul banxas waw nga doylo yalla jël sa xel ak sa xam xam ak sa alal def say pexé dem geej yalla wursegal la bo ñewé say xarit ñew say wayjur ñew mag ñu new doole ñi ñew nga may leen jeen may leen dépense lolou rek dafa doy dundegu neex mais nak xalé yi keur bi nek ci ginaaw question bi nga poser business bobu nga wax non dafa am ñu ci dugg ñu dul mon hein c'est-à-dire que bu ñuy wax ku yobbu gal mu melni bu ñu waxe accident yi chauffeur yi lañ wax c'est vrai que lolou aussi nangu nañ ne mol yi ñoy yobbu gal yi ñan ñoo nek ci ginaaw mol yi voilà fofu le problème yi nek amna mol yu doon defar gal di yobate Barça di wutali duma Barça sax Barça parce que miru wala khira mais di yobate Barcelone Barcelone motax ñu déformer tour yi di wax Barça ak yoy dem non Barcelone lañ wax quoi Espagne quoi en quelque sorte donc mol yi seen bop nouvelle technologie bi am légui muy GPS bobu ngay dégg buma ñëwon localiser seen kër gi fi am bu jëkkon da ngay gis né suñu guerre yi en général da ngay gis bombe buñ lancer ci tel pays mu ñëw dal à domicile lolu buma ñëwon indi walé sama GPS fi localiser sen fi geejju waxam lay tollu télécommandé botal bombe bobu GPS mu ñëw bu sen biir kër gi dal donc nit ñi am nañ ay coordonnées yo xamné yi fuñu bëgg dem États-Unis sax bu fa mo li bëggon dem dañuy dem mais bari na ci ño xamné nénen dañuy dem ba ci biir GPS bi du baaxati wala nak da nga yobbu ñaar da ngay fagaru mu ngi melni essence bu doone 10 litres mo yobbu da nga yobbu 20 litres da nga yobbu 100 litres tu amène 2 GPS tu amène 3 GPS légui nak business bobu ci dugg motax yobotuñu bagage yu baax parce que mol sa GPS même ce moteur sax bu la panne dalay annoncer di nga deg bruit sew di nga djeg muy djeg djeg di nakhare tal non lay deme GPS bi c'est la même chose mu ngi melni portable yi portable dina la aviser sa portable day legui day djeg djeg di planquer nga xamne muy jëm ci dé yoyu dafa am ci GPS c'est à dire que bo dul mol yay def li la neex businessman yoyu dugg ci circuit bi ñoy jëndi bagage bu bon ñoy jëndi lo xamne li peut-être que buñ démé fi pan wala ñu dem amna gaay yo xamné ñu ngi leen jëlé côté Koffentine indi leen ba mbour goudi
terre gal gi ne len taw len ak ngeen Espagne gay daw xeci beccat muy ay muy muy mbour xam nga yoyu c'est des choses yo xamné ils sont pas sérieux c'est à dire que ñoñu dugg ci affaire bobu motax affaire yi am légui am waaw légui nak li ci nek moy ken dem lawul ken mais na nga xamné moli technologie bi am légui fu bëgg dem ci aduna dinañ fa dem mais nak geejgu kay gi ak licence yi mu ci han geejgu kay gi ak licence yi motax affaire bi demé ni dafa am ben bo xamné fokk ñu laaj ko barina ñu ci ñak seen baquette mais dafa am exemple bo xamné mo ci marqué nit yi moy un jeune wala té ben xalé bu dëkk mbour ci den mo trompe pas doudou la tuddou né papa moko téggone ci gal bi da bëggone bu démé yobou ko ci centre de formation yi mu football tek gis ci bopam mu mujjé ñak ci bakénam en tant que tay des acteurs yo xamné yéne ci nek mais aussi des parents nan ngeen dundé ñakku bakén gogou non nga xamné xalé bi mënon na tok fi tay jang ba dimbali wajuram tay mu dem ci secteur bi ngeen bok ba ñak bakénam mais aussi taxul ngeen donit ay parents nan nga ko dundé xamna né affaire bobu mom dis na tor metti na ma lol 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 ima ka setané télé journal parce que dom danaka dafa fort lol ko motax dom say soko juré dang kay yop mu jangi alcorane mom bu tolé sa alcorane ko école joté mu jangi ak fele école say bu tolo ci walu jangi metti mu jangi metti pa nga jël sa dom jël ko jaw nga né dang kay yop ay kit barça lolou rafetul malé en tant que acteur nga nek ci milé bi mais aussi parent ngén nga xamné da ngén ci am ben responsabilité nono ko dundé ah yo nakharlu rek lolou mom lolou du solution ta du khalat ndax sa dom soko juré ci farsi yalla sunu muhammad li war moy bu amé djuroom ñaari at yobou ko dara wala mu jangi fenen ndax lolou mo wara jitu ci mom ndax nit bu jangé dina am xel dina mous dom bokay dimbali lolou nga kay dimbalé boko yéré ci lolou ndek ba mom manatul jang ku manatul jang da ngay liggéey ndax jamono ji ñi liggéey sax ñu ngi sonna waxuma la ku liggéeyul mais warul lo jël sa dom dika xir ci yoon wo xamni yoonu tante sens la yoon wo xamni amul identité amul kayit yow Sénégal gi sax bo amul kayit da fi meuna lijeenti dara waxuma la Europe yow ñafa nek sax ñu ngi bëgg dé am na ño xamni 30 ans ba légui tonam ciment sax mënu ñu ka jënd jërëjëf ñi fi nek jërëjëf xamna né tay liñu téréné ci waxtu jeexna mais mënu ño tok waxtaan fi ba paré té waxuñu ci côté environnement manam ci côté tay environnement bi tay bëri na luñu jiñ ba toy né dañuy dé dañuy sorti des produits toxiques yo xamné day tax jëni di ñak seeni manam jëni duñu bëréti wala nak tay day tax tay ba nap gi du démé nonu mu melni né gali wala bateau étranger amna benen jafé jafé bo buñu leni andi moy lan tay geej bi ci bopam dina nek ci condition bo xamné pour nga jissati jëm sax day jafé waaw salté bobu mu ngi ci geej moy pollution bobu nga wax non bateau yi dañuy def luñu wax décrassage adiké seni cuve day top lu yag mais bari na nak ministre bi lum koy wéddi wa ministre bi defa communication du bax mu ngi melni buma ñëw ci accord yi rek gilet yi récemment ni recevoir nañ ambassadrice union européenne muy wax né gilet yi don la won pour le Sénégal le ministre buy communiquer da fay wax né dañ subventionner gilet yi mais na wax li ci am ñun day ci képaru Mohamed Sine gi ñu yaro day wax deug quoi day wax deug di dox deug man day do naka naw lol mu réellement mu né accord yi day li lañ ci def gilet yi ci la joggé ñoñu ko may comme gis nañ né mool yi dañ bari mënu ñu leen ka may kenn ku né mais nañ ko jaayé bërepp sangam lol mo gëna yell bu ki joggé sa Allah ba gis né dañ wara def ben courel go xamné gi c'est non étatique c'est-à-dire que état bi di ci bok ñom bëggon nañ potox lu may duguñu ci courel yu ndaw yoyu rek la ñouté union européenne ñew brasel pour waxa ñom donc ñun fo am nañ fu ñu waxé parce que ñun kenn nekku suñu chef mais nak nañuy wax deug di dox deug lolu c'est quelque chose bo xamné bi vraiment par rapport ak bateau étranger andil na leen jafé jafé par rapport ci environnement bi mais aussi ñun ñi nga xamné sax dañ doon mëna dem jé di sangu ji da ngay dem xamné tay ndox bi tilina wala saltena mais rawatina tay jëni nga xamné mëna leen ray mu melni nek cadeau yi ñepp wax mo am bateau yi
amna produits toxiques yo xamné mom lañuy déverser ci geej bi ba muy andi pollution bob dang koy deugal waaw waaw lolu nonu deug ju wër peng parce que tay say boy dem côté port da ngay gis secteur bob ndox mom dara baax ci so ci tégué sa loxo tax def affaire bi soko xéñto tax da ngay sentir né nga ndox mi baaxul il y a des chimiques mën na leen andi jafé jafé par rapport ak sen maladie non par rapport ak sen santé autant pour moi exactement lolou nga wax yépp amna ci parce que mangi fatalé ko bess bu mas nen di fanan côté bobu gouti ñu gëna xous dem ba dugg ci boru port bi wante amni sam ben xarit ku don dadi japp muy japp am gi yepp yaxu kanam gi yepp yaxu ki goma hi pitch yow nga xamne kon boru port yi dañ fay tour naka sudul non dañ fay tour naka sudul non waw dama wax ni ñom ñi déclarer lolu dañu xamul ndax geej kenn mënu ko yaxa ci lolu produit amul ci geej mais bato yi nga xamni ñom ñoo ñew fi ci sunu rew mi dama ni ñoo fi tour affaire bi yaakar ngeen ne febar bi bato yi la ñom la bu wër xam nañ ni ñom la ndax xam nga lutax mbali dara amusi mbali ay atangi ni moli ci lañuy liggey ben jafé jafé amusi bu ci jafé jafé amone ñukoy liggey sax ñom ñoy jëk xam lolu ñom buñu ko xamul ñun ñukoy mool ñukoy liggey dinañ ko xam waye ñun xam nañ ni produit buñu def ci geejgi la muy yol di dem rek boko laké kay xëccë mbal mi mu ñëw bu ci taxé bu laalé sa yaram day yaaxu légui ñu né génni dañu am fièvre nit ñi sénégal man dama xamul nit ñi man dañu gëmatul yalla wala dañu amul tawxid waye jeun bu fièvre ñun ñi mool dañuy xam ni jeun dafa fièvre jeun xana bu fièvre dina day dé waye ñu né la mbal mi ñu né la jeun yi dañu am fièvre rek yow nga gëm lool mool yi dem geej buñu téré amuñu kuñu jaay jeun ci ñu nan jeun yi dañu fièvre mané jeun fièvreul dara jottu ko ñi wax ñoo yor seenu lamagne rek donc ci télé yi radio yi wax té li ñuy wax xamuñu ci dara waye nit boy wax da ngay wax lo xamni lo xam la ndax loolu néna le li ñom mënuñu ko jaamu yalla da fi dëgg moon fi indi jërëjëf maale xamna né mënuñu won waxtaan ba paré té dugguñu ci point bobu non tay bari na ño xamné ñong ci wax mais aussi tay ni ma koy waxé wona sa ndortel ba moy ubil science bu ñëwé ba andi li du lén lu dul moy tay passé local mais aussi ñu dem ci perspective bo xamné ci développement lañ jëm tay l'émission tire à sa fin lan ngeen yaakar né yeen mooli wala état bi fo leen ko bolay def tay nap gi dina joggé fi mu nek dem ay jamono fa mu nekkon waaw lolu nga may ma rek ma retourner tout par rapport ak maladie damay ñambas waaw ci maladie bi quoi yaangi wax kayar donc zone bi la quoi après char yara japp ni quoi ba jual amna ko tout donc lolu comme ni mu waxé ni mbal geej dafa am ndaw mi ma la wax non moy courant yi day yek wala muy wacc geej taxawul ben place doxu geej bi ngay seen ni taxawul ben place donc lolu aussi ñu ne mbal mi la donc man biñuma laajé ñette yi la xam nga mbeuk mi dafa amone intensité temps yi passé état bi amna ci responsabilité soit c'est l'état ñu jogu feulé def sen complicité pour titel mon li ñu bayyi geej gi banen bi aussi mbal yoy ñuy wax nonu du mbali mbali mënu fi indi mbali ñaati at mbali donc da nga wara remonter ci kaw da nga wara jaay kat ba famu joge nangam bo kër ba bu yex ci mool bi naka lay joge ci geej nek ci geej rek commencer indi fièvre mënu ne waaw légui pour perspective yi nga wax nonu le développement ñun mool yi yépp xam nañ ci dara mais mool yi dañ am ben jafé bu nek ci ñoom ñun mool dafa am ben texet bo xamné bi autonomie bo xamné bi ben indépendance bo xamné bi dafa faru suba yow pour nga nangul sa morom sax c'est tout ton problème jafé bobu nek ci ñun ñepp gis nañ né ben sey lañ wara doon moy suñu mbokk momu duggon nañ wara grève parce que wax bi tégogul ci yoon tanté nañ ko bi passé dina ñëw dé grève bobu mu wax non da fay ñëw fa lañ jëm mais nak toujours ñu ngi gis Mamadou Sarr mo wax ki dé li muy wax nangam au lieu ñu xol samay wax parce que nit buy wax soxlawul ngay xol sama jëm man kuma xol peut-être di nga indi ben critique ben nangam mais xolal limay wax fan la
ban porte lay am la tebu lolou mo motax mol gi managul defaro mais gis nga beus buñu andé def ben sey état bi sax de buñu ñu Macky Sall taxawal day taxaw lolou mako wax fi jeureu jeuf par rapport rek développement wala nak lo xamné sa lañ ko défé tay nap gi dina juggé fi mu né dem fo xamné tay képp kuy nap kat dina ci gis bopam mais aussi ñun ñi di consommer dinañ ci gis suñu bop lan nga yaakar né so lañ ko téggé di ngeen jëm ci kanam wa alhamdullilah mol yépp bokku luñu bëgg ñepp doon ben di xacc ndo di dooro ndo ñun président bu ñu téggé lo xamni ñun attan nañ ko dañu koy accepter dañu koy recevoir dañu koy nangu ndax ñun xam nañ ni ñom ñun lañ fi nekkal waye ñunit ñom lañ fi nekkal ba taxna lepp lo xamni ñun xalaat nañ no buñu ko défé dañuy jëm kanam inshallah ñol lañu koy def té ñun liñu joy actuellement ni xam nga moy lan ñun mooli fi mu tollé ni lo xamni bu yombé ci ñun rek amul ben problème ñun soxlaw nu lu bari gis nga moteur yi limuy jar dafa cher moteur bu ndaw 15 chevaux di jar ay 1,500,000 moteur 60 yi nga xamni gaali mbali mom lañu yobbu 4 millions yu manke 200,000 mom lay jar te machine yi amul garantie wa xana téléphone 100,000 francs wala 50,000 soko jëndé sax xana dinañ la wutal garantie mais machine yi lool lay jar ba paré amul garantie ba paré machine yi garantie wuñu amul machine yi wéñ ñiñ koy liggéey sax légui baaxul ku jënd machine bala nga ka dawal ñetti at mu war la paan bo xamni kan xamul ñang may signaler né temps jeexna mais dama lay joxale cadeau go mu joggi wa ubil science ñi nga xamné ñoo ci japp tay tay par rapport rek li ñuy def ni mais aussi ñi nga xamné ñoo nekk ci ginaaw ñep mais aussi napkat yi nga xamné ñoo ngi leni sétane mais aussi les sénégalais d'ici d'ailleurs yi nga xamné tay ñoo ngi leni sétane cadeau go mu joggi lan lay doon rawati na yof bi nga xamné fa nga joggé cadeau go mu joggi alhamdullilah di leen ñaanal yalla rek yeen ñi nga xamni télé bi fa tabarakallah duñ len di ñaanal yalla lepp lu ngeen man ren bu diwini ngeen man lu ko upp ndax li da fay yombul di wax mbokki yofi moli nañu gëna fagaru nonu am fulla am fayda lepp lo xamni luñuy lor la ñu xolal ñu dem ci ba mu jeex ndax ñun geej lañu yalla jox ñun duñu bureaucrate ñun geej lañu am tabarakallah buñuy am ci lañuy amé buñuy ñak ci lañuy ñak té ñom nañu lebal moli khalis ñu jënd ay machine li défar ay gal bu ko défé rek inshallah luñu bëgg rek ñun dinañ ci taxaw jërëjëf par rapport ak développement bi lan moy sa xalaat mais aussi té nga joxalé té dernier mot am naani mom dina ci am luma ci wax ñun ñun lay mom ñoo yaax geej ñun ñoo yaax tafes parce que ñun ñoo nekkul ben parce que tay geej tafes so fa nekké say bu ñi bañé li tang ci wara ñew and ci wante ñun lolu fekku ñu ci voilà exact parce que ben bi sama jul mas ñu arrivé daw gaay ñu né ranka bi dañ ko wañ wa bi baaxul fekkene geejgi tan dafa kay lool mu man ma ñew deg gaay di wata ñu ne suba ken du dem geej affaire yoy man ma ñew sa ëlëk sa téla xey ñew taxaw parce que xamna ni tet yo xamne fo jaar dinen dem man ma téla su meeku ñew taxaw ci boro tafes bana sa ben copain bu ñuy wax Amour Fall legui nak jour bob gaay ya ngi commencé tam man ma dem ci ku nek té sa loxo ana len 3000 2000 francs ngeen di dem eko outil ngeen di jema yakal xaliss bu bari ci enen moli lolou tagu len ko ci yoon kon nak yeen avant ngeen di dug ci geej say bo len gisee sen mbokk mol yep taxaw wax na li ni nga buñ ko def buñ ko def jour bobu dama jelas ama ben copain da di jël essence xëc sen rakol yobuko ci tawli na cour fofu parce que geej dañu wara am manko moli manko dañ ko wara am té tamit aussi dess na touti jeun
ginar ak yap jëna koy gëna sér di fi ni Sénégal wallahi azim jën moy gëna sér di fi yap ak ginar wa di nuyu ñëp nak wa di nuyu nak wa OTV wa di len manal yalla yalna yalla def télé bi nek télé bu maga ba gayen aduna bi yeb diko sétan wa di ziar tamit sama gay yi nek sa mbajoun ñom Jules Kama Ada Cham Amin Ablaye Balde GG xam nga wa di ziar ñom Ahmed Ali Ndie ñep wa di tamit uyu tamit aussi Obil Science tamit dafa nek entreprise yi nga xamne da fay sogo dor aussi ñepa jappand parce que entreprise bi te ñu ñew a sen xelat bo xamne da fay amal rendement ñep kep kuy nit muy maçon bi menuisier bi baykat bi ñep lolo len taxa jox parce que fi Sénégal dañu fonne say bonus yans rek ñuy fonne affaire bu reuy la akote science apa yaatu fa yaatu bay kat bi amna science ñeneen amna science quoi wa di nuy équipe bi yépp yalla na yalla fay quoi merci beaucoup jërëngeen jëf wa doole di len sante rek donc ñaan mom du doy comme sun borom bi dafa wax ñaan len ba may len da ngeen am gis bu reuy gis bu yaatu ba li ngeen di def ni yalla ful ko mu gëna reuy amin lol ñu ñu ngi ñaan bo li ngeen def tay ni nak amna solo trop ci waxam parce que normalement ab dekkou lebu waxuñu fo waxi djéj def na c'est la première fois wa donc xam nga nek mol ba paré te duñu wax waxi djéj wa doyna war def na né di len dolé sante rek quoi ñu ay mol lañ donc nous aussi on est trop risqué ñun dañ xawa lakh bokay sét mais kaddu mu jëg moy nañ bolo tapé xol yi nek ay julit quoi da veut dire que man damay gis ne damay yeureum sunu avenir bi fiñ dem buñ deful attention da fay bari ay dégâts le comportement nit ñi ñi waxé légui nit ñi bon il y a beaucoup de choses yo xamné yi def na seen télé bi wor ngi waaw may jajeufal Mamadou Mali ak Ibrahima yeen ñi nga xamné yeen fi nekkon et sincèrement wax deug yalla waxtan bi amone solo bu baaxa baax mais aussi tay mënon nañ wax né ñeneen lañ xalaatoon waye tay ma leen ni remercier sa mbokk ndax tay nak ñi nga xamné nekkuñu fi tay ta ñu xamné empêchement rek leen té amone yene ñew matal ngeen ko ba mu mat sekk ba tay ñi tok xamné yeen ñi koy dundu wone ngeen ci seen bop ñong leen ni jaajeufal bu baaxa baax mais mënuñu paré té santuñu ñi nga xamné ño wara li ndax tay té naam niñ koy waxé né way bu jàngalé wul jëriñul amuñ jëriñ waye nak naam saatu ne projet wala télé bu jàngalé wul wala jëriñul amuñ jëriñ au moment bi nga xamné mom lañu def débat bi so démé ci yenen plateau yi tiaxan lañ fi ëppé té tiaxan nak naam bala nga koy def fo nga am kom fo nga am alal té alal bobu loolu ko mëna may du lén lu dul liggéey ma jitt ci ay ndaw ay kilifa yo xamné ño nekk seen ginnaw mais aussi des bénévoles ño xamné tay fañu jappone mënon na lén andil alal nga jiss ko ci juggé réew bé ki juggé réew bé ñepp ñew bay ci liggéey yi nekkon pour dimbali askan gi yaakaarna ne ñooñu dañ leen wara jappalé et je lance ben appel moy képp kuy autorité nañu jappalé ñi mais aussi di jaajeufal ñepp bu baaxa baax na té ay xalé ndaw ngi fi nekk mais aussi des handicapés yo xamné tay gis na la ñu def des panel yo xamné tay dañ ci jël ndëriñ man nak ñetti atté ngi ni commencé na leen suivre et sincèrement sa su ne débat bi dañ koy yéggal té tay la leen taxa jox du kom ndax tay tan am ñu gënné seen alal andi ay xalé jangal leen top leen pour ñooñu mëna ñu dimbali té tan niñ koy waxé né mënu ñoo wax futur té waxo xalé yi ñong leen ni jaajeufal bu baaxa baax sincèrement dama leen ni wax mention spéciale mais à partir d'aujourd'hui ma koy wax fi ni daawu jigeul jappal né bokku na ci ñom lepp lo xamné ñoo ci né luñ ci jër dinañ ko def et je sais que OTV mais aussi la DG ndax tay té gis nañ ci taxwayam ñoom itat non lañ ci taxawé ñong leen ni jaajeufal di leen ni féliciter di leen wax mention spéciale mësu ñoo mënu ñoo paré nak té remercier wuma les techniciens yi nga xamné ño nekkon ci ginnaw la Lyon Fatima Diabadou ñong kay jaajeufal ki nga xamné moy Djibi la Zamba
ñong kay jaajeufal bu baax baax Mohamed Diack ñong kay jaajeufal bu baax baax mais tan ñu kay waxé né serigne serigne ñong kay jaajeufal bu baax baax ki nga xamné mo nékkon ci ginnaw écran bi nga xamné né bu jallaléwul image bobu du jall serigne Saliou ñong kay jaajeufal bu baax baax Omar Diego ñong kay jaajeufal di jaajeufal bép staff bo xamné mo ngi won ci ginnaw gi ba émission bi mëna dem ci kanam ñong leen di jaajeufal bu baax baax té nak yaakaar né tay waxtaan biñ fi andi won amna solo bu baax baax OTV la télé de Wakam suñu yëf la mais jappalé né biskini tay obéissant wala kurel bi nga xamné tay ño nekk di liggéey li suñu yëf la di ñaan képp ko xamné ndaw la wala képp ko xamné wajur na fa jël domam yobbu ko nam niñ ko waxé né réew mënta dem tank xam xam amul té xam xam gogou nak pour mu dem xalé ndaw lañ koy def té yoon bobu lañ jël di leen jaajeufal bu baaxa baax OTV la télé de Wakam suñu yëf la jërë ngeen jëf.